raccroché sa peur de yéhagnon. Nene dédou raccroché te faible mon agnon. Amna ñu rusul djew né aussi pire corbiard. Amna ñuy dingat sen sérigne té dañu ñew ziar. Jiko yu dul dañ ni fébar yu dul wër. Politique égale politique même bu nekké sen cœur. Lampe du léral xol bu ko di ñaan di fay facture. Japa sa télé xol ndax lembal amna censure. Sa joyé né mo yaangi joy sa pop. Mëna am minute bi ci top yow yaay don ki ci top. Corbi yar na yobou new mais amna fumu yem ci ko day and ak new te amul fumu yem da nga surgir te so mere sa kanam nyaaw ni nga mel nexu la ni nga melone mo gi sa ginaaw armel lu ko ci bo gis ay nakar lañ fa sul kuñu fay sa bor nga mer li nga lem le baxul kuy def pour ñu tatchu do dimbali ay gaana kulay jaay xat xol ne ko yalla yaana kuy def pour ñu gis ko do sorale ay kumba kuy def pour ñu wax ko do jappale ay muma bop bu naré barké no buy dégg ñoo ci sax mais kudul dégg wax ju lèr jarul ju koy tiax joyu xol mu na gëna soxor yi fën ci bëtt amna ñuy mand ci dérèt ba paré tenc deut nit buy xalaat dugg kees waru gëpp kees aruna bi jeex na ba paré lan mo fi dess lutax suñu mère marché yi ñoo dakk fay juuti lutax ñi liggéey lu bëri rek fi am tuuti. Sen cœur bo yorul comme lire bu dogu tuddu sa wax du conté bo amul chiffre ken du la tuddu xaliss lañu gëna sécuriser que doomu adama té nénañ xaliss dañ ko def ngir doomu adama am ñu sen xaliss ëpp cœur té sen compte du fess lutax ba légui afrique mënul am monnaie bu bess tubab day am lu ko neex ci dekk nit ku ñuul té nit ku ñuul mënul muñal ben nit bu ñuul trafic d'armes yu légal ci guerre yu légitime père champ classnikov ma guerre interstim boy satch satchal milliard sinon ken dou le kassal wesso sey jeuf yowul khiyam len dou le passal ni dina dougu safara ba pare yo balé mbolo ni dina raté aljana ngir mbir yu japp solo armé lu reccu bo gis ay nakar ne fasul le passé c'est le passé mais ba légui fu mu jam do gul bénéfice wesso wul yewu di gis bakkan sa yo tayle sa bop jappal ni tayle nga sa askan de fait bi gëna triste moy bi wacc ba ci say dom amna ñu paré jaay sen dignité ndax temple ko 4444 te yu indépendantul ba légui ma major boy ak sacrifice ci diggu geej gi def ëgé nak jàmmañ pour mëna ñu en bateau ñu yoñu jàmmañ sa last bis ñom ñu ngi seen château di nga joy di nga triste orphelin soppi lañ capital li seen sec moy sénégalais million du compenser bakkan amul rubu ak ri état bi fonte presse ni vulgarisateur pour gëna mëna free président du dugu jël magistrat du teug avocat bi ko correctionnel bu waxul deug doomu diw buntu bu la neex na sen tiep nin yow nga yaq lolou lañu bëgg prostitution intellectuelle palé djégué ponti xam xam né nañ pousselo mais rare ñoo fi pointu institution public promotion canapé français yek ak économie bi ñi kinapé facebook du fay importé mu ngi ingéré wu ba la indépendance ba légui tubab ya ngi inséré wu en tant qu'illicite ci kaw autoroute total paya city dia du ñu sucer coup par coup franc timis ci avenir bu crépusculaire alias bi ak tubab boor bu joxe annulaire rongo ñu palo la sima tul jéré bu gëssé ma mëdi jopp siru fay police day def dessé gis nañ fi justice à des vitesses après jeune colobani amna ñeneen ñu dess kasso bu bari innocent armel bu bari victime d'après loi instant qui ray sey def crime gis nañ fi pétrole ak gaz ba do fi indi guerre lutax ba légui dossier pétrotime mënul lèr ñaari keuy ben xol man rew nga dëkk da ngay tardé boy jangalé salaire ya fa ñëk boy topo do yonenti bi religion importée entre chevaux ak burka lan lañu importer nit du jité rew té yorul dérèt ci loxom la jël pa fay ba siru fay ndax million jar na do. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh ñu ngi nuyu ñëpp ku ci nekk ci turak ci sant di leen siyaar di leen màggal di leen damoo di leen tiitaroo man la moo laa moo gën maa ngi di waxtaan ak yéen ci waxtaan bu gàtt ginnaaw bu leen nuyoo et puis di bokk ak yéen naqar bi encore une fois muy li nga xam ne xew na suñuy réew muy forcing bi muy jaayum doole bi nga xam ni yaakaar naa ni képp kuy sénégalais miis nga ko képp kuy sénégalais miis nga ko waaye man bu ma toogee bi li ñuy njëkk a wax mooy monsieur Macky Sall mu libéré otage yi ñi mu jàpp le bandi Macky le bandi Macky et sa bande de malfaiteurs
man Mola Morgan maga wax mu libéré mom bandi bi mu libéré les dignes et honnêtes citoyens yi mu japp waaw monsieur Macky Sall bandi que vous êtes voyou que vous êtes bandi salté de grand chemin un voyou de grand chemin un pauvre type man Mola Morgan man ma lay wax ni nga libéré ces honnêtes sénégalais ces dignes citoyens sénégalais yi nga kidnappé yi nga japp dañ la wax nga libérer len sans délai le plus rapidement possible waaw sans négociation et sans délai le plus rapidement possible lolou ñu ngi la kay wax té ñaanuñu lako dama nga libérer doomu jambour yi nga libérer ces dignes citoyens sénégalais yi nga kidnappé yow monsieur Macky Sall direct yow la adresser la parole man j'ai aucun respect pour toi et je te l'ai dit musuma am respect pour yow tu le mérites pas man musuma am respect pour yow musuma woné ben respect envers toi buma la sagawul sax c'est grâce aux sénégalais yimay sétan ñom la rousse mais man ak yow kessé dama lay tagal yow mo yow Macky Sall man ak yow kessé dama lay tagal sa mam quoi mais sénégalais yimay sétan la rousse motax munuma la tagal quoi. C'est pas parce que yow la ragal wala dama lo russe dedet parce que sénégalais yi may sétan dañ may ñaan yoy quoi mais kon yow man ak yow mom sa way dina xasso xunu quoi pour won la ni man yow ak sama ginaaw keur la yamale quoi yow douce bi la yamale xetu douce nga may saf quoi do nitu dara tekko dara et xam nañ la quoi tekko dara tu représentes absolument rien wallahi yow sa bop bo teudé dina la sax xam nga ni yow doono dara même le fait d'être président ça daf la bête lolu bête la lolu jaaxal la xamna da ngay tok bi ñopati sa bop wala di dompat sa bop nan comment j'ai fait pour être le président du Sénégal c'est incroyable mais lepp nak mi ngi jëm ci sénégalais xawma kagn lay doon di bëss bi nga xamni sénégalais yalla dina leen may mouri kira yi nek ci sen beut yi ak ci sen bop yi bañu yewu di xam kan lañ wara voter ak kan lañ wara voter ak kan lañ wara jox sen carte lolou moy le plus grand problème des sénégalais bu problème bu gëna reuy ci mom moy xam kan la wara voter lolou reuy la ci sénégalais lepp lu len dal rek problème choix la febaru sénégal ak sénégalais bu len sori problème de choix la ci lepp nak muy kuñuy fal muy kuñuy jël jigeetal ko muy opposé wu muy activiste ba muy combattant ba muy ñom dañu am problème choix ci lepp dañu am problème choix ci lepp dañu dem ba nga xamni institution yi dañ ko xamul nangu ñu leen ko jangal tay ji fal président liñ ci def ak fal un député kan lañ wara gëna mëna jox ak yelle fan lañ wara mëna gëna concentrer sen énergie boko laje chaque sénégalais da nan fal président dedet ap rew bu dox ci énergie ba ngay wara jël pour fal doomu adama bi ke mu nek président wala député énergie ba nga jël boudé président pour nga fal ko da ngay jël 1000 boudé fal député 2000 nga wara jël parce que député moy ce représentant yow député moy voté loi yi président bu amé bëgg bëgg wala soxlam da ngay yobbu assemblée nationale mënu ko jël direct kon kok amul pouvoir ba ci député yi la kon bo jëlé ben yoon bu féké président ba voté ko jaral na la daw 1 km kon tay bu féké da nga wara jël ce député jaral na la daw 10 km té xamulén lolu ndax li ngeen gëna saggané lolu mo upp doole moy le pouvoir législatif lolu ñoo ñoy ses représentants yow
Taïdi, ñep Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko. OK, c'est bon. Xana xamo Ousmane Sonko sax bo leen ko doon fal, bu fekke jaral na leen 1000 km. Man bu ko doon député, man war na leen jaral 10000 km. Parce que pouvoir bu may exercer ma mun fouf Ousmane Sonko. Ndax lu Ousmane Sonko tek ñew indi ko man ma kay voter. Waaw wala dedet. Ma la gëna jégué que Ousmane Sonko, ce président. Mais sénégalais bo laaj mune la non président bi mom lepp mom pour mom lepp président bi la deureut bo déforon sa assemblée nationale bam ne keng bam deugal kecc président bi lum duggal mu yakku mais malheureusement comme niñ koy waxe ya trop d'analphabète au sénégal analphabète nak ku jang sax mën na don analphabète man mom beur nañu jang ni yor ay diplôme ay analphabète lañ bête sax bête qu'ils ont. Parce que man bête bi pour man dafa am lu muy représenter sax xol len sen assemblée nationale ñu fa né chaque depuis sénégal di voter ba légui wallahi billahi musul am assemblée nationale bu baax bu sénégal exister ba légui musul am assemblée nationale bu baax sen lepp ñi ko concentrer ci président assemblée nationale tay ji sénégal. Pour que vous deg ay député yi nga xamni de renom ñu bayil len ci respecter len ñepp naw len ñepp xam len sax japp ñuko sen tour président rek len japp sen assemblée nationale bobu nonu mais buum len bête assemblée nationale bo xamni cocktail bi ngeen jaxassé mais saway ku ci nek boy préparer ab ñam la nga dajélé rek nga mëna lek bu féké da ngay togg soupu kanja nga jël tire ba def ci biir jël ciéb ba def ci biir jël soupama ba def ci biir jël laaj ba def ci biir jël soble ba def ci biir mais sa way la ngay nara lek lolu composition bi soupama bi la ak laaj bi ak soble bi ak simbara bi ak kani gi ak tégadégé bi. Mais yeen da ngeen ñew jël ben cocktail bu leen neex ngeen défar ko bari bëgg lek man ak yeen ngeen dajalé lepp pour lek soupu kanja après ci biir lek bi ngeen né nañ leen yakal sauce. Je ne sais pas si je me fais comprendre. C'est à dire yeen mélange bi ngeen def yeen da ngeen commander soupu kanja ñu leen di toggal soupu kanja ngeen xiv né Fatou yakal ma sauce. Mais la nga dajale soupu kanja la mëna jox mënu la jox sauce. Arrêtez de rêver. Mais mëno jël ci sa assemblée nationale nga tek fa Dimbori Sall nga tek fa Moustapha Niass nga tek fa comment il s'appelle encore Bougazeli nga tek fa ay Niro nga tek fa ay fakman ay bandi ay agresseur ay sacc ay criminel ay 24 ba paré ngeen né da ngeen bëgg assemblée nationale bu baax. Yéen kenn xamul li ngeen bëgg problème bëgg ngeen am te ku leen ko waxul da leen di nax kenn xamul li ngeen bëgg wallahi billahi man assemblée nationale bobu musuma bête parce que xam naa la ngeen yéen a togg loolu da ngeen koy lekk nag munoo jël sa cin def ci ak ginnaaw kër ba mu fees nga ne dama bëgg a lekk ceeb bul ma fontoo doo lekk ceeb ay ginnaaw kër nga nar a lekk. Assemblée nationale bu bumu sax buñ ko sakke ba légui ay benn député bu baax lay am sur 120 députés benn bu baax lay am kenn ku baax nga dajale bandi dajale sacc dajale criminel dajale fenkat dajale agresseur dajale prostituée nga dajale leen nag ne foofu noonu yow da nga bëgg ñu julli tisbar julli fa takusaan julli fa gee foofu doon makka tu te trompes lourdement. C'est là que ben instant ñun ñoo wara waxante deug quoi ñun kan lañ yapp quoi ñun sénégalais ñun kan lañ yapp ñun suñu rêve kan lañ arrêté Bougazeli ba nga fal yow ya ko fal han amul ben député bo xamni président bi mo koy fal ay ministre président bi mo koy fal waye Abdou Mbow ma def ma fa ne ya ko fal Abdou Lahad Ka ba fa ne yow mi ya ko fal Dimbori ba fa ne yow ya ko fal borom jaasi ji ya ko fal Bougazeli dekatu mafia bi ak phobie bi trafiquant de phobie yow mi ya ko fal yow président du falou ko yow ya ko fal yow
nga dajale dimbori ni mune mom agresseur la mom ay jaasi la yor du cioraté nga dajale fa maître Djibril War ab fankat nga dajale fa Bougazeli nga dajale fa ay bande de malfaiteurs nga dajale len fa jox len majorité bi après nga bëgg lu fa jall mu nuro ak li nga don dama ne yow ya kay fal man waxuma tan waxuma député ya koy tan olof lay lak lélu ma déglou bu baakha baakha baax defo ma def live sax gis ay commentaires yo xamni demay bëgg sax revenir à tojat mais dama nan ah non c'est pas grave luma wax xamna waxuma la ba légui tan dama né fal té musna def live wax leen né dé leen xol liste liste dañ leen di nax ba nga xamné dañuy bind liste benno bokku yaakar jël photo Macky Sall def ci kaw am ñoo xamni dañ nan liste Macky Sall bi man dé liste Macky Sall bi la voté ñi leen ñan ñoo nekk ci liste Macky Sall bi xamuñu ko et pourtant né liste Macky Sall bi la voté té boko laajé ci liste Macky Sall bi ñetti député xamuko yéna ñi voté nonu voilà kan moma ñi mi tagine amul gaay yi voté liste député yi wallahi billahi xamuñu ci 5 députés 90% des sénégalais ñun ñoo am problème bu spécial. Le plus grand mot du Sénégal, c'est les Sénégalais. La plus grande maladie chronique du Sénégal, c'est les Sénégalais. Cheikh Tidiane Gadio, bi newon ministre Ablaye Wade, tay mu ñew ci député, dem ci liste ben bokku yaakar, ma nga ci biir. Dembori, ma nga ci biir. Bougazeli, ma nga ci biir. Ñenen ak ñenen ñi nga ci biir Abdou Mbow ma nga ci biir nga dajal la lool lepp fen kat rambaaj tacc sacc kat dealer background check yu salté seen jaar jaar yi xaso xunu fuñ jaar wéñ yi sax dañ leen di taw wéñ yi sax luñ tagu seen kaw ngeen jël leen dajal leen voter jël leen voter une liste majoritaire à l'assemblée benno bokk yakar ñu tok fa ngeen taxaw ngeen bëgg ñun chaque jour bëss buñ né projet de loi rek ñun ni dem taxaw fa naan dañuy xex quoi wey non du fi am mais bu lañu fonto du fi am yeen ñu nekk ci ñun japp yeen leen wara dem libérer parce que yeen leen tek lañu am luñuy dund non yeen ñi yeen leen ko tek yeen sénégalais nak lay wax yeen sénégalais yéne len ko tek ndax sen tan bu baxone tay ji li duñu fi fek assemblée nationale sénégal musul équivalent musul tolo ku yor nguur gi mom ni lay def moy majoritaire bo xamni majoritaire liste majoritaire nek ci kaw ñu djel ko votel ko en 99% djel 10% yi sanni ko ñeneen ñi Ousmane Sonko don ben liste tel tel don ben que le don ben 90% yi sur 100 députés 90 yep don liste majoritaire bi nga xamni koku mom mo nek président ba liste mo nek mom président bi liste moy am 99% wala 90% ñu jël ko don jox ko jox ko député yi ndaysan mu dess ay day dof gi ñu jël ko tasaré ko ci ñenn ñenn ñi quoi après nak ñoñu di kaw di indi ay projet de loi am diko votelu après ñom ñu taxaw na non c'est pas normal mais ki lu mu bëgg nan nga mëna dajalé yow say ingrédient pour ñu togal sur lu xumbalax ak sa bir wu xoot nga tok ba sa xir ki nga né ndey faat wala ami yakal ma sos mais mo fonto way sur lu xumbalax ndegu sur lu xumbalax nga jox wala ndegu sos ingrédient sulu xumbalax nga joxe wala sos nga joxe pour ñu togal lako kenn xamul lu ngeen bëgg kenn xamul lu ngeen bëgg té paré wu len nak pour soppeku éternel ni ngeen nara dundé ba xey faatu barke alcorane kenn xamul lu ngeen bëgg xawma da ngeen am problème bop xawma da ngeen am problème xalaat xawma da ngeen am problème bëgg bëgg xawma da ngeen am problème objectif man c'est que man sama équation c'est le sénégalais L'homo sénégalensis, moi c'est ma plus grande équation du monde.
je passe tout mon temps à réfléchir sur le mot sénégalensis. Lan le bëgg, lan moy problème am, lan mo wuté bop bi, lan mo wuté xali, lan la, c'est quoi exactement le problème des sénégalais? Liñu dund li yépp yeen la yeen dal, da ngeen bëgg chaque année ñu dem taxaw assemblée nationale rek di xex ay projet de loi. Pourtant mënon ngeen ñuko yombalal bu élection jotaté, ngeen xol ñi ngeen di fal député mo upp doole fou président, député mo upp doole fou président, député moy ce représentant kou le gëna djégé, député mo le gëna djégé que président bi. 90% de vos députés sont des maires. Sen député 90% ay maire lañ, sen maire ville lañ. Kon député mo le gëna djégé président bi. Président mënul ñëw, chaque président bu ñëw ngeen jox ko 99% majoritaire à l'Assemblée nationale. Ñi voter ay projet de loi ngeen né non du ci dal. Ba paré nak di xaar ay activistes ñi dem xéxal leen 4-5 activistes. Ñu war ñu dem di leen wara xéxal ci ay projet de loi. Ngeen leen di xaar une population de 17 millions d'habitants. Ñañ fa japp ñepp ay activistes lañ, ay rappeurs Nip Dof, Kilifa, Hassan Diouf, Guy Marissanya. Mais ana ngeen yeen, ana ngeen quoi? Kon ñoñu rek ñoo fay, ñoñu ñoo xam projet de loi, ñoñu rek ñoo wara xex quoi. Ñoñu ngeen fay salaire chaque mois pour ñi xexal leen, dama leen koy laaj quoi. Dafa am ay salaire yi ngeen daggal ñoom Guy Marissanya chaque mois pour lu am rek ñoñu ñu dem xexal leen. Wala seen ginaar yi ñoo leen nen, wala yeen yeen leen yabal, wala yeen leen jur. Ba saa yu ngeen amee soxla rek Guy Marissanya jog ne da leen di xexal yeen, da ngeen ko daggal salaire xaram chaque mois, da ngeen koy fay, da ngeen di fay nit dos chaque mois, da ngeen di fay Karim Khourounka chaque mois. Buñ ne jàpp nañ rek 10 activistes lañuy jàpp, 10 xeexkat lañuy jàpp, ñëpp rappeur, activiste, mouvement tel, mouvement tel, point, jeex na. Légui ana sénégalais bi nañ génne mouvement yi, kon comme mouvement yooyu bu amul woon, kon Sénégal moom xeexkat amul, xeex du am xeexkat quoi. Kon kenn mënul yëkkati benn sénégalais te mouvement yëkkati wu ko. Man de bokkuma ci benn mouvement, waaye benn mouvement musuma yëkkati, te lu yënguma nga ca. Lu ma fekk Sénégal ma jóg, bokkuma ci benn mouvement, créé wuma benn mouvement, te dinaa woon mouvement yi ni man mouvement yëkkati wu ma, mouvement yëngu, je suis un sénégalais. Mon mouvement c'est le Sénégal, mon mouvement c'est le Sénégal, bu Sénégal soxla ma yëngu, point. Kon liste bi ñu japp, arrestation ñu japp ñëpp, matuñu 10, c'est des sénégalais mais c'est des rappeurs et activistes combattants bokk ci mouvement. Wa légui nañ jël 10 yi génné ko ci 16 millions d'habitants. Anañu li ci dess, añal la ca dess nak, jëlal 10 benn tok ndox la ci biir géej, ngeen di fal ay député, jël bande de malfaiteurs, ay bande de malfaiteurs ñu jiital leen, nek ay wuyu, ñi nek ay sacc, ñi nek ay fenkat, ñi nek ay agresseur. Waaye lijjanti wu leen luy background check moom seen yoon nekku ci. Waa ji jaar jaaram démb ak barki démb, seen yoon nekku ci. Seen député yi sax da ngeen leen di découvrir ci ay conneries biir assemblée nationale. Yéen ñëpp vous avez découvert démboor bi ngeen découvrir biir assemblée nationale, ngeen ko découvrir ci ay conneries. Képp ku ndox buñ newoon Sénégal am nu député bu tudd démboor sàll, ngeen ñëppay noppi, kenn xamu ko. Il a fallu mu def ay conneries biir assemblée nationale ak ay discours am pour ngeen xam ko, n'est ce pas?
Bougazili, quel métier nous avons fait? Nous avons liste. Votez, nous votez quoi? Votez liste. Nous avons député de l'Assemblée nationale. Nous avons dit que nous avons connu bini. Madame Djikoum, mafia, sacre. Il y a des phobies, des milliards. Beaucoup de gens ne savent pas. C'est-à-dire, depuis que vous savez, vous avez des conneries que vous savez. Soit le discours est une connerie, soit Djikoum est une connerie. Soit le discours ou l'acte est une connerie que vous savez, vous commencez à savoir les députés. Donc, vous avez voté une liste, vous savez. Xam ñata nek mais lool graw na dé mais lool graw na c'est triste ñun ño am problème dëkk yalla duko défar amul dëkk bu yalla défar amul dëkk bu yalla défar dëkk xel mo koy défar xel. Comme yeen yalla baxna rek di ngeen japp ne yalla mom Sénégal rek la défar wala Sénégal rek la mom yalla baxna défarul ben dëkk yalla baxna défarul ben dëkk man gisuma dëkk bu yalla défar gisuguma dëkk ay nit ñokay tabax dëkk ay xel ñokay tabax dëkk ay xalaat ñokay tabax. Sénégal, dëkk bi nak dañuy xaar ñom yalla ñew défaral leen ko 1960 ba légui le leen tuba bi libéré mané libéré nak du mental physiquement dañ leen libéré dem seen yoon ñi ngi xaar yalla défaral leen dëkk bi Macky Sall mom numu yag na fi joggé yalla mom néna yalla néna min kulli karimun né yalla néna man kan yu'minu billahi yalla néna yo xam wolu yalla wax yalla néna nga jog fayt nga utiliser sa xel nga défar sa dëkk mom dula défaral sa dëkk dëkk yi défar yëp gaay sen main lañu use pour défar sen dëkk yi yeen do ngeen lank tok ci sen xel yi yalla ngeen di xaar. Xarlen yalla yalla leen xol leen ku ngeen di fotel xol leen ku ngeen di choisir ngeen dajale ay dof ay fen kat ay satch ay tekkatu dil fal leen ba pare di xaar yalla mom mu defaral leen yeen ko leen yapp ban dekk la ben le serigne wax leen ma ban dekk le serigne defar ban dekk la ab serigne defar ban dekk ci monde bi la ngeen gis ni serigne moko defar. Ban dëkk ngeen gis ni yalla bu yalla dul défar dëkk nan la sëriñ di défaré dëkk yalla défar ben dëkk yalla développé wul ben dëkk kon bu yalla développé wul dëkk sëriñ duko développé yalla da ngay ñëw ci dëkk fekk mu def ay ressources mu def fa pétrole gaay use ko génné ko am seeni machine yu ay nit défar ak xel défar machine machine buy génné pétrole buy won ni fi pétrole lang fi machine bo xamné dina boko téggé mu won li fi pétrole lang fi ñu indi wat yenen machine ñu gas ak gas ba jot pétrole ba génné ko raffiner ko défar ko ba utiliser ko def lu nekk ñu def ko ci pétrole lool xel la yalla paré na bu yag yi dëkk mu def ko montagne ñu ñëw tek bombe exploser ko def seeni souterrain wala seeni c'est l'Italie. Lu len neex ñu def ko yalla def feulen dox ñu jël yak changer trajectoire ndox bi ba duggal ko ci sen bir dekk mom wër sen dekk Hollande ndox la won ñu tabax dekk bi ci kaw ndox mi Hollande ndox ñu ñew yalla mom ndox la len wacce fofu def fa ndox ñom ñi ñew xalat né ndox mi ñun dañ fi bëgga dëkk comment faire ñu tek seen yi pexé ba jël dëkk ba défar Hollande ci kaw ndox la ñu défar seen dëkk mais dëkk xel mo koy défar sama waji yeen yeen ñi xaar yalla rek di xaar yalla rek bañ nako ba Sénégal sax amna quartier yi tuddu xaar yalla quartier yi yu bari dëkk bo dem amna xaar yalla bo démé Saint-Louis amna xaar yalla ga dem Dakar amna xaar yalla ga dem Thiès amna xaar yalla ñi ngay xaar yalla rek
ci lepp ci yalla lañ ko wër wallahi billahi yalla duñu duñu dé té do lañ ko mësa gis do lañ ko daj mukk mukk yowmal xiyam ngeen di yaw du mëna comprendre ndakaté dëkk yi yalla defaruko dëkk ay nit ñokay défar dëkk ay xel ñokay défar ay xalaat ñokay défar ay imagination mokay défar ay top di réfléchir mokay défar ay intellectuel ñokay défar ay nit intègre yu digne yu bëgg seen réew ñokay défar nañ koy défaré nonu ay philosophe ñokay défar ay technocrate ñokay défar ay technicien ñokay défar waye bo jëlé ab bandi bu la jité mu xam ni yok yok moma yam mais da lay jema djinn terroriste bandi bi pour échapper wu ci loxoy bandi mais dana day yu da lay djinn terroriste mi ngi mel ni ngay dakk satch satch bi tourner yu xolo satchay mais non la mel Macky Sall c'est un bandi rew me ko djital mu djité len xam ni rew mi ñi koy djital da ay bandi lañ mom mu tuddé len terroriste kep ko andul ak mom terroriste nga pour mëna échapper wu et c'est normal xexu bandi la rek xexu bandi la lañu woyé terrorisme demb fi canadien ñom ñoo gagné canada dañu gagné quoi sen soccer demb 12 auto police lañ daané 12 auto police lañ kepp taal ko té équipe bu gagné kessé déglu len lolu canada demb canadien mom mo gagné pour dem final Montréal kessé 12 auto police lañ gënal policier dakal ñu kepp auto police taal ko yegulen lool ñoni ay terroriste lañ ñangay dox seeni soxla dé Sénégal nénañ ko talé auto rek auto boko talé bo gënné étudiant yi gënn taal auto bis wala dara ay terroriste lañ wa légui nañ na Canada dem wa Montréal nañ dem japp gaay seen supporter yi demb dañ gënn ci terrain bi di jubilé tal 12 autopolis kep tal wallahi billahi ba 5h du matin ñi ngay yuxu supporter kesse genn tal 12 autopolis legui ba bu legui gisuguma Trudeau def lum tudati discours ne c'est terroriste là mais Sénégal nak ñom le terroriste lañ wa parce que bandé lañ jité té bande bi xamna ni il faut mu jign lañ terrorisme nit ñi ay terroriste lañ dañ may terroriser té dama bëgg nalaw ñom ñoo faal bu bari bëgguma xañ nalaw ci ak seen wax ju bari damay nalaw nak waaw légui nak numu mëna def moy jinn leen terrorisme un nour match day am match football gaay gën di tal ay bus di tal ay auto di jubilé rek contane rek di tal ay bus di tal ay auto demb amna Montréal fi auto police lañ tal auto police lañ tal kon nak il faut ñun sénégalais té nak bo mo wax leen ben affaire wax ji dafa bëri rek mais ñi nga xamni ñoy jog di voter 90% yi wallahi billahi ay militants mouton lañ ñun bëri wuñ dé est ce que xam ngeen ni comme bu dara amé révolutionnaire yi génn wala xéxkat yi gis nga nu ñuy néwé ñun ñi non lañ néwé par rapport ci population sénégalaise ñu ci goré ñu ci bëgg réew mi ñu bëgg avancement réew mi mo tax ñu 10% déglu leen ma dé avancement sénégal ñu ko bëgg mo tax ñu 10% té loolu moy feñ ba ci seeni xéx seen biir xéx yi da ngay gis ni population bi di yuxo yépp 10 personnes ñoo fay dem ñu japp 2 wala 3 wala 50 personnes ñoo fay dem ñu japp 10 li feñ fofu moy feñ gis nga nak ña ngay xép ñoñu ñoy voter ji ñan wara waxal accessibilité bobu ñu wara am ba wax leen ñoñu ñoy problème bi ñoñu lañ mënul jot moy ces militants moutons muy papa wala suñu yaay yi wala suñu tante yi wala suñu cousine yi wala suñu ñoo xamni duñu yëngu dama koy xol ci sama koñ rek kaolack bustan
Mola Morgue nek fa di xex di kaas élection yi fa lam fekk di ci xep kaani nek ci bir koñ bi di wër di wax ku ne ma wax la boy votelel ki bo japp ci ba fogné ma ray gay ndaga à 2 jours des élections ben jigen bu ma bu dëkk sama koñ jakarlo ak man kër xawma fu mu damon ci politiciens yi mo ñew ak ay tissem yu bari ay tissi ay mbassin ak ay 5000 ak ay 10000 à 2 jours des élections man semaine bi yep ma ngi nek nan mois be semaine be yep ma ngi wër rek di sensibiliser di wax rek fokk ni ma ray gay ndeg à 2 jours des élections sama ben grand jabaram xawma fu mu demone ñew indi ay tisi bare indi ay 10000 ak 5000 yuñ ko jox mom nak mom ménagère la mom yoru dara xawma fu mu demone mais ci ben goudi xam nga lan la deg man dama tok di ci ataay rek deg ñu nan x la koy nommé mi ngi joxé ay tisi rafet sax man da jox nañ ma ci ak sama 5000 suba ak t-shirtu Macky Sall affaire suba de mom gina suba election yi mom dinañ ko jappalé dafa bax dafa nangam xolal wa koñ bi fess del keur koku non koku di len jox ay tisi te du politicien hein du politicien de keur politicien la jom mu jox ko mu ñew ci koñ bi do len jox ay tisi jox len ay 5000 ñi ay 10000 jox len t-shirtu Macky Sall jox len lepp ne len na car bi dina ñew yobul len car be len yobbu ku ci nek fa nga waron voter car be ñoo garé taxaw nga dugg voter genn mu duggat ci bir car té mom jigen bobu nonu car bi dañ ko ko jox ak politicien moko jox wala politicien tisi dañ ko ko jox 5000 10000 dañ ko ko jox mais ci ça c'est sama koñ 99% Macky Sall la fa gagné 99% Macky Sall moko fa gagné té man ligéy na luma doon ligéy ci ay wèr mom ci seconde ligéyul waxut ci ay acte le poser vite fait ay acte tisi 5000 10000 tissetu Macky Sall car yeb len dougal ñu votel ko ñew mu tour len ci koñ bobu la ci paré bobu la paré wat ci politique mi ngi sey seyam mi ngi ci kërëm kër jëkërëm di sey seyam nek sama koñ ginaawar suba koku tam mën na keneen utiliser ko donc ñun ñëpp xam nañ la réalité du Sénégal ñun ñëpp ko xam buñ xamé réalité bi nak dañuy doxé ci réalité bi pour xol nan lañ mëna def pour changer la donne nuñ ko mëna changer moy ñu jog ci ñi nga xamni ñi ngi ci koñ yi xeyu ñu goru ñu wona jangu ñu dongu ñu xamuñu nu aduna di doxé xamuñu dara ñi ngi tok ñun ñoñu ñoo nek bombe à retardement yi bombe à retardement yi nek ci bir koñ yi muy suñu jabar yi di suñu yaay yi di suñu doom yi di suñu seul yi di suñu jarbaat di suñu ñi nek ci bir kër yi nga xamni marche du jot ñu dem duñ ci wax duñ wax ci politique duñ wax ci dara danger yoy non ñoñu ñoy danger yi gëna graw ñoy danger yi nga xamni politicien bi sax bu bëggee gagné wala bu bëggee gagné benn gox ci ñooñu lay jaaré moy bombe à retardement yi ñooñu lañu wara dem xool nuñ mën def ba wax ak ñoom nuñ mëna dem ba convaincre leen nuñ mëna wax ba yee leen ci danger bi am ci ab politicien boo xam lijjantewul sa aduna lijjantewul sa alaxira ba mu des 2 jours mu ñëw pour nax la indil la tisi indil la khalis indil la sifflet indil la t-shirt wala indil la ay marinière wala ay mbassin nga top ci ñoñu ñoy le réel problème té ñoñu 90% yi sax amone néwuñu ci live yi sur 295 personnes yi sétane 150 yëpp Europe lañ nek wala Amérique sur 200 personnes yi sétane 80 yëpp ñi ngi bitim réew 20 ñoo nekk Sénégal te seen internet doyut
bala ñoo sétan goudi gi jot ñu charger ay giga ñew sétan vite fait parce que té ñi ngi wax nan woy maki dafa voter sacc élection non sacc me bu ci amé du 90% sacc bu ci amé sax du 90% mais parce que nit yi ñoo leen voter parce que nit yi ñoo leen voter nit yoy ay sénégalais lañ yu connexion bi éggul ci ñom yu plug bi éggul ci ñom ñu message bi éggul ci ñom wala bu yéggé ci ñom it tollu leen fenn té ñoñu lu gëna neex ci la ngay xex moy ñom lu rétan lu rek lañuy wër motax ma doon wax na site internet yi nga xamni di yaq suñu xex bi ñoñu gëna sonal lo wax lu mu am ndirign ñu xol la rétan lu ñu dag ko jox ko ñi nga xamni ñom ñun ñom lañ destiné message bi ñok mais c'est incroyable bo défé live la ci rétan lu mais da fay tassaro ba sa bay sax da ciy jot sa yaay da ciy jot sa yaay man musuma gis sama yaay yonne ma live buñ tag bu am xam xam bu may wax waxu xam xam té damay dakar kassé wu pour génné xam xam pour wax fuma sama yaay yonne ben vidéo rek moy fuñu daggé luy rétan lu comme si man dama tok rek ubi sama gi rek di rétan lo gaay rek di wax wax luy rétan lu rek ñi ré rek donc té lepp lu ko def moy site internet yi ñoy dag fa muy feuné fa mu rétan loé ñu nako jabbu tass té gis nga bu muy tass bu tassaro lu gëna manam fu mëna yem fu mëna yegg lu feun li fu mëna yegg sama benn message musu fa yegg sama benn message musu fa yegg té mënu fa yegg da ngay def sa benn live wallahi du am 5000 vues 5000 boko duggalé YouTube du am 5000 vues waji dag ci benn portion bu 1 minute yobbu ko TikTok wala yobbu ko Aaron Now ci sen site yoyu mais mu am 500 000 vues mais c'est incroyable ak c'est 1 million de partage nga def sa live une heure de temps am fo xamni mo côté fun la nga wax fa rek ñu rétan de 1 minute waji dag 1 minute bobu ci 1 heure de temps bi ce 1 heure de temps bobu amul 500 vues 1 minute am 1 million de vues 500 000 partages commentaire yep ñax la mais c'est incroyable mais population bu mel nonou bo demé ba am ko très sincèrement da nga xamni et sérieusement fi dafa laaj liguey bu metti les activistes là ils ont du pain sur la planche ku japp ni li ni affaire tiaxan la da ngay nax sa bok xex bu doy war la le fait de conscientiser parce que man ñi may conscientiser ni mais ils sont déjà conscients ñi nek ci live bi man gëm na ni ñi gënuma len conscient amul ku nek ci live bi ko xamni mako gëna conscient billahi wallahi limay wax yépp raid lañ wax parce que xamnañ ko buñ ko xamulo dinañ jommi wala jaxlé ñu conscient ñomay suivre ñi fi suivre yeup ñi fi nek ni yeup amul ko xamni ma lepp xel billahi wallahi lumay wax ñoma ko gëna xam fouf donc ñoon lan la leen de xamal ben canard fedior xam lan la ko wara mëna xamal lin ci nazir si lan la ko mëna xamal sey yunus lan la ko mëna xamal musa job lan la ko mëna xamal barke sayyidina muhammad uppu ma len xel te limay wax xam nañ ko bu baakha daour job mi taxaw lan la ko meuna xamal ñama wara meuna xamal nekkuñu fi li jenti wuñ ma sax te ña am possibilité jox len sama message duñ len ko jox dañuy xol fu mu gëna rétan loy ñu jox len ko ne len am len nalaw len ñuma xam yépp
dima interpeller ci ñu may interpeller sax ay ray lamay def da ngay waye sétan na sa kii bi gis na sa vidéo bi mané ko bon vidéo la bu ngay wax naan ay jabar naan xawma jabar dañ koy tak boko bëgg tak xawma wër ko ci marché bi rek ma rétane hein fo mo wax nga dëgg mom mom kay ndessaan mané ci yalla té pourtant lool doon sax témba mais kon daggal nañ leen lool jox lay yeen ñep ngeen partager ménagère ba partager bonne ba partager manam mindan ba partager ki amul liguey ka partager chômeur ba partager serigne ba partager taxawalu kat bop gagne ba partager yépp partager ñi nga xamni ñoñu sax la dina soxla pour message ba jall mais ñamay yobul message ba dañuy dag la ci gëna rétan lu jox leen motax mané nak xex bi dafa metti dé xex bi xex bo xamni la wallahi pour réussir ko ak metti motax da ay coup rek ngay jël sonkoy dem fele di xex mola murgu ñu di xex ñom gi marissa ña nga fe ñi ngay xex japp nañ leen ñi xex rek c'est la population bo and ak mom ci xex ngay dëkk ba dé dafa melni ay togn kat lañ quoi ay togn kat xam nga togn kat bo and ak mom chaque jour ngay xex day melni population sénégalaise ay togn kat lañ quoi kep ko and ak ñom da ngay xex rek boy live da ngay xex rek di saga rek di xex rek sa dundu nek en danger bo nekké activiste da ngay xex rek sa dundu nek en danger ñu japp la police bi chaque jour manam population bi dal ku and ak mom rek sa dund mi nga en danger comme ay ton kat ay def ko tu ñombe quoi ku and ak ñom rek sa dund nga ci en danger té ñu mënon na dimbalé xétali la ci xol nu ñuy choisir musna ko wax fi ma tontu kanam fajor defna live wax len ni liste buñ la ko tégalé man comme numay def la lay jox exemple bala nga voté da ngay lire liste bi nañ ci def APR nañ ci def Macky Sall nañ ci duggal photo nañ ci def ay couleuram you don't care about na nga lire liste bi déjà ñam la pour présenter est ce que xam nga len amna ko tuddi dimbori sall nga ne kuy dimbori sall ñu ne la mi ngeen di foota la ne nga mais nga laaj wa foota ñu ne lo ab taxawalu kat la de ay 16 lay dajale fi di len di corrompre ay nit waaw ben way la bo xamni musna gor sax ben way jaasi fele ne satch la de mus nañ ko denk fi alalu ñu ne le parce dañuy bind sen localité ñu ne la foota nga wo wa foota laaj len ñu ne la ki kat satch kat la wala fen kat la wala ñu ne la wa daara la nga laj ken wa dara xam nga dimbor mu ne la xam na ko kay koku lan la sam kat la de bo xamni fi sacc kat nak la ku yor jassem la di semer terreur fi ci koñ bi fen kat la de day dajale nit di fen rek wala nangama nga bare gis bougazeli nga ne way bougazeli geedja way wala pikin nga wo wa pikin boy xam nga bougazeli wala kuy bougazeli ni bougazel am ben way bougazel mi ngi ci liste Macky Sall bi bougazel non ko xawmako de xamoko ne deer nga wo ak ken bougazel xamna ko kay waji ben mbeur la won fi di ak mbeur la de wala ben simbakat la simbakatu gay na la won de bougazel yag na ma japp sa yag na ma jaay ay sus wala yag na ma jaay ay nangam bougazel de taxawal kat la won de day togg kat la day wërate rek Bougazil bi tapon nañ ko fi ci ay affaireu xaliss de Bougazil da bu xaliss de Bougazil yoy ay fen kat la de nga xam yow lol moy background check yow sax mën nga defal sa background check yow sa bop sax dembori saw di moins on a dembori sall Macky Sall la mu yobale dembori saw nga laaj dembori saw laaj Bougazil laaj lolou yow sa bop mën nga defal sa bop background check xol liste bi xamni ki liste ah ki ab liste domer am la ki liste bande de malfaiteur la ndaket yo ab bande gi ki satch la ki fen kat la ki nga nga ne liste du liste bi wala nga xol liste bi xol ba xam est ce xam nga ci kenn sa way bo gisee ben liste gis ci gi mari sanya xol ben liste gis ci nit dof xol ben liste gis ci karim khurum khak xol ben liste gis ci rêve mamadou gay xol ben liste gis mais mën nga xam ñooñu xam nga leen
ñoñu sax pour wour sen background check sori wul vite fait nga xam ko xol ben liste gis ci Barthélémy Diaz xol ben liste gis ci tel nga xam ni liste bi kat sa way bi mo tané sax ci liste yi bi mo tané ci liste yi liste bi ni gis na ci tel gis na ci Kilifa gis na ci Tiad gis na ci Pape Djibril Fall gis na ci Mola Morgan gis na ci Nick Dove gis na ci Guimari Sagna gis na ci whatever ah ñi kat gëm na ni ils sont de bonne foi xaaral ma liste bi bu mo mesurer poids yi liste bi mo gëna 10 parce que ñi seen bagra xamna len quoi je les ai vu maintes fois ñu taxaw di xéxal réew mi gar ci seen bakkan mu jaral len ko nga ne xaaral ma miser wu ci li xol nu mu bon ñom ñep mënu ñoo bon am nay bañ kat yo xamni même bu len buñ bokké ci liste tay bu ma bokk tay ak numa ak nima doone bañ kat ak lima yalla bind may bañ kat muy naturel ci man wallahi bu ma bokkon ci liste Ousmane Sonko bu ga jallal lu jaarul yoon ma taxaw rag ak mom bu ma bokkon ci liste bu mëna doon ak lu ma mëna doon ci liste ma taxaw fa doon député koku bu ma voté lo lu mu warta voté billahi du ma yëkëti loxoti dana rag ak mom barke alcorane parce que koku man sama jikko benkat moko jitu mom kon amul lenn lu ma meuna forcer lepp lu ma voter lo buma newon voter sax ma xol li arrangé wun duma voter mais ñun suñu problème choix la te ñi upp ci ñi voter ji nek ñu fi ci net bi internet bi ngay gis ni di ñati daraje sayidina muhammad la la watal ñi di setan ni bo jëlon xajaat bi voté wuñu xajaat bi voté wuñu ñay voté deug ñu ngi seeni bop koñ ñi ngi seeni biir koñ yi tok di taxawalu ñu xifal leen h24 marlo leen h24 appauvrir leen bañu ñak xel yi vide bëgg poche fess xel bu vidé di dream poche fess fofu dignité day oyof pour jëlé ko fa loko talal mu jël xel bu vide bu yaakar poche bu fess dignité bi du reuy dignité bi day oyof loko talal mu jël kon suñu xex deug moy suñu koñ yi sétlu len dara xana mais pour nga dajale sa koñ ben 5 boys and ak ñom xex c'est tout un problème man de musuma ko réussir fu may xexi ji nak wala ma fay dem wallahi dina jema convaincre num dédé wa koñ ba mais mënuma fexé ba yobbu 3 personnes musuma dem xex toga gaay ba di nan chain ba heureu xex jot fekk na ma ment fois Dakar fekk na ma petit mbaw fekk na ma usine ben tali fekk na ma yof fu ne fekk na ma fa fekk na ma Kaolack musuma dem xexi ne damay yobbu num dédé 5 boy kay ñu dem ñom ñoy wa boy dama rek boy ñi ngi fi boy sa man ñor rek lañu boy damal de ñun ñi ngi fi te pourtant ay sénégalais lañ de père et de mère te ñom sax ñuy gëna dund sénégal que man lañuy tek sénégal muru taju ko ci four ñom ñep ci bop koñ bi lañu nek dina chain man may jog dem man mi nek ci avion yi ñom ñi tok saretu mbami yow mi na ci avion ya wacc ci avion di la xexal ñom ñu tok ci saretu mbami ne duñu wacc yow ya joge ci avion naw ba ñew ci ñom fekk leen ci saretu mbami wacc dem xexal leen ñew baye fekkat leen ci saretu mbami ñu tok di commenter ya un problème un problème spécifique et spécial dir Sénégal lijeentouñ pertinence lijeentouñ dara ba paré non lañ fessé ci internet bi nonu lañ fessé ci internet bi ñi ci am touti xel ñoo ñu lañ utiliser ci internet bi jox leen xaaliss jox leen internet bu doy ñi nek rek sans débat d'idée ni rien day fenn waxul deug day katch nopil way lolou moy sen argument mus ngeen gis argument bu mel nonou ab nit bu wax rek nga ko day fenn ñu bayiwat la buñ la bloqué wul nga ne day fenn
way day katch way ay waxul deug way ay nopil way ay amo xam xam way mbete mom lumuy wax yeb xam xam la day fen ñew rek ne day fen ban xam xam la dañ ci gis xam xam day katch ban xam xam la waxul deug ban xam xam la amul xam xam ban xam xam la té ñoo ñu ñëpp nak 99,99 ay politiciens ñoo leen yoni ñi ngi ci ginaaw nit di ciog billahi wallahi wa talahi ko ci gis commentaire yoy xamal ni mi ngi ci nit di martatam nit bu goré du def mukk lool parce que nit bu goré du martatu nit top ci nit ni geenu beuy langal koko lo lek mo la ko jox lo nan mo la ko jox bayyi la ci internet bi nga melni xar ak beuy fo fekk waxtan bo fa sagawul wala waxo fa lu ñaaw rek amo benen argument non lañ fessé ci internet bi lolu motax ñun suñu xex xawma kañ lay réussir mais man yaakaaruguma ko dé yaakaaruguma ko dé té li ni bétul kenn man mus waxna ko fi ni man musuma gis xex xex sénégal té amna lo xamni c'est la triste réalité xawma dañ ko wara waxtané xawma dañ ko wara neub mais est-ce xam ngeen ni li am mars bi passé Ousmane Sonko la budul Ousmane Sonko xex du am dé japp buñ bëggon japp Ousmane Sonko le gars yi utiliser pour woné ci sen mer mais peuple bi jogul won dé dañu jogone pour soutenir Ousmane Sonko mais dul xex bi dañu jogone pour xex Macky Sall nañu waxante deug rek musuñu jog pour xex Macky Sall té amuñu autorisation mu mat ñu am 1000 personnes musul am buñ tabaxé Sénégal ba légui depuis Macky Sall tok fi ba légui musuma gis xex bu amul autorisation bu am 1000 personnes musuma ko gis musul am fuñu béré rek autorisation lañ joxé fuñu béré autorisation lañ joxé xex bi am moy buñu jappé Ousmane Sonko diko jabanté palais de justice ak police ba lolou mo guenné sénégalais motax ba Ousmane Sonko libéré wo bobu lañ ca paré xex ba fofu la jéxé xex ba ma nga tambalé ci buñu téy Ousmane Sonko jéxé ci buñu bayé Ousmane Sonko man mi yakaron nak ni xex bi metti buñuy dundu lañuy xex kon Macky Sall lañuy xex système ba lañuy xex mané len continue on continue nañ ko dogali gaay né tek nak tok né non señ bi joxé na ndigal né nañu tok non bay len xex bi na dal len dedet parce que xex bi mi ngi tambalé ci buñu jappé Ousmane Sonko jéxé ci buñu bayé Ousmane Sonko ci la sénégalais yi paré est ce que buñu bayé Ousmane Sonko tek nañ ci benn fan xex ko donc xex bi Ousmane Sonko la won japp Ousmane Sonko mo waralon lolou dé révolte bobu du révolte sénégalais parce que dañu am lu len metti wala lu len nakar dedet woné wuñ fa benn yoon metti tak nakar dañu japp Ousmane Sonko ñun ñëpp taxaw bouclier xex ko ñu bayiko ñu paré ca fa la xex ba jéxé waye xex bu melni comme tay bi musul am 1000 personnes té tay tam amul 1000 personnes xex bi amul 1000 personnes té ndaysan Ousmane Sonko nak dafa am ay nit yi nek ci internet yi mal intentionné malhonnête yo xamné ay photom lañuy duggal vraiment lu man xawma lutax wa affaire malhonnête quoi so trop malhonnête man wa pastif wallahi billahi ak nuñ bañ Macky Sall wala réew mi duñ jël mukk photo Macky Sall diko def ci sen page pour dem ci Macky Sall diko saga bo setlo wa APR rek ñoy dem jël photo Macky Ousmane Sonko def ko ci sen Facebook
dugudi saga waté fekk nit buy wax ci nguur gi ñu saga ko kema gis légui photo Ousmane Sonko lu duggal est ce wax na Ousmane Sonko lu ñaaw non da nga bari wax trop té défo fi nangam tan ndayam ci xex bi de pourtant photo Ousmane Sonko lu duggal mais tay do gis ben élément Ousmane Sonko wala ku am sop rek Ousmane Sonko ku malonnet ba mu ñëmé jël photo Macky Sall diko def ci page am di dem nan day sagé ci Macky Sall mais ñom ils sont ñom dañuy dem faux usage de faux dañu faux ba sen lepp faux sen internet faux sen dundu faux sen acte faux sen wax faux sen lepp ba profil bi sax dañuy dem jëli faux usage de faux photo jambour duggal ko fa dem di wëri ap wa passé vie di len saga té pourtant sen photo Ousmane Sonko ci né sen lepp faux sen lepp faux sen njit dafa faux Macky Sall sen affaire dafa faux sen gouvernement dafa faux sen militants dañu faux sen lepp faux et pourtant mën na djinn ci dara ye Seydina Mohamed do gis kenn ku bëgg Ousmane Sonko ku ñimé jël photo Macky Sall diko def profilam nan day dem sax nan day saga ji kenn wala dara c'est que amna li nga xamni ci bala neex bu baxé xéñ amna lo xamni buñ taxawé Ousmane Sonko la amnañ fit bi parce que dañu gis ñi and ak mom ngor guñ andal ak ñimé def du sal ñimé wuñ def lu salté yu ay nitu Macky Sall ñimé def nitu Macky Sall sal buñ ñimé def lu salté yi ñimé def nitu Ousmane Sonko ñimé wuñ ko def man biñ ma tégalul ñaar Ousmane Sonko la jël mo xolé ma jël Ousmane Sonko tégué né jël Macky Sall tégué né xol rek ci nit yu wër Ousmane Sonko ak nit yu wër Macky Sall wallahi nit yu wër bu ma xolé ci sen acte rek wa Ousmane Sonko la dem jëli mais très sérieusement parce sen nitu Ousmane Sonko yi am lu ñu jomba def quoi dañu russa def yeen ni mais nitu Macky Sall russu ñu ko def bay jël faux usage de faux bay jël profilu jambour dugg saga fen té xolal pour ñu né wa élément wu Ousmane Sonko té pourtant ñoo ñëpp wa Macky Sall lañ c'est catastrophique nak c'est lepp faux motax nguru Macky Sall bi nepp luñ mëna def pour génn ci lepp luñ mëna def pour recc ci safara jahannam bi jarno très sincèrement jarno ko de wallahi Macky Sall mo raw firawna billahi wallahi tank mi ngi fi dinañ dat lo xamni ci kaw souf dinañ ko regretter suñu giiru dundu même bu fi Macky Sall joggé dina bay ay sékel ci suñu dund da fay melni sida rek Macky Sall ak sida yam bu la xasse ba dal ak lu mu la bayé bay ak lo nan médicament ak fo meuna fañu ci monde bi am dina am ay traces nguru Macky Sall bi fi ak 100 ans di ngeen ko daj même buñ ko daxone tay fi ak 100 ans dina fën ci seen dund pétrole ba jaay nako gaz ba jaay nako suñu ressources yep jaay nako ñepp jox nako tuba mais fi même Macky Sall bu fi joggé mais nan lañuy def pour recc ci lolu lolu rek ci ay élément yi ndaw la yi nga xamni waji lu mu dafa yakul suñu temps de suñu dund la bëgg yak suñu dund amna ño xamni tay ji même Macky Sall bu bay après 100 ans sékel yi dinañu top yakku kañala def fepp la yak waji fepp la yak bayul fenn day ravager di dem rek nul à chier musuma gis nguur gu gëna yees bu Macky Sall wallahi ay vrai bande salte yo xamni non dañuy salte ma nga xamni c'est incroyable sen kanami sax amul ben leer ko le ministre de la justice bi rek ndaysan cha mais da nga len di xol xamni ñi amuñu fenn fuñu jégué yalla sen dara nawlo wuñ ko du ay ministreum du ay députéum du ay maiream non may Macky Sall mo gëna yees sax firawna wallahi billahi buñu fayitul pour génn ci loxo Macky Sall bi billahi wallahi wa ta'alahi après 50 ans dinañ gis ay sékel yo xamne moko fi bayyi yuñ yëg ak yuñ yëgul c'est jamais vu
lepp la taylé lepp nak moy il faut que ñu fayet pour upp les militants moutons MMI les militants moutons ñoñu il faut que ñun ñu fayet militants éveillés xex ba upp les militants moutons ñoñu upp fouf les militants moutons. Ils sont partout. C'est comme des moutons qui ont un boom. Nan lañuy def pour nous multiplier par milliers ba upp les militants moutons. Nan lañ mëna def bëss buñ ko réussiré. Wallahi billahi liñuy dund yëpp duñ ko daj. Luñu dund yépp duñ ko daj parce que à chaque fois c'est le même débat man xamone na né après libérer lañu def man worna ma ni bu féké ni man bett na ma ni loi bi jallana bu féké ni demb bu may teud man gëm na ni suba duñu voter loi bi wallahi billahi yalla bu may yow suba man xamna ak sama aqula taala ni loi bi dañ ko doon voter tay par force doole mbam. Parce que je suis déterminé à ce que Sénégalais est déterminé à la loi de la France. Il y a une loi de la France. Etc. Té ñooñu diñu li leen terrorisme Macky Sall bëgg ne bo génné sax di xex toj auto sax terroriste nga tal auto terroriste nga gëna tal pneu terroriste nga wax ci net bi ni mom bandit la terroriste nga gën xex say droit terroriste nga and ak ñett nit gën di xex terroriste nga. Lepp terroriste nga lepp lu koy contrer rek terroriste nga kep ku koy contrer rek terroriste nga bepp pa bo tek wala acte rek terroriste nga il faut que mu def ñu comme ay mouton bu ñuy genn dañuy dem ci préfet ba nako waaw dañu bëgg autorisation mu xol bu ko nexé mu ne waaw bu ko nexé mu ne dedet legi kep bu ne dedet rek kep ku genn terroriste nga préfet bi nga xamné Macky Sall moko tek bu né waw ñu genn melni ay xar ay policier jité ñu ñu da libéré wala nangam nangam way sañu way yor ku nek yor micro bi def sa discours ñi ñibi koku mom duñ terroriste mais bu féké ni genn nga té nangou ko terroriste nga terroriste nga bo xexé terroriste nga bo cassé terroriste nga bo waxé terroriste nga bo talé terroriste nga bo tojé terroriste nga légui gaay ñom voté nañ ko da gis na yu bari waw Ousmane Sonko xawma dafa nokk waajoji nonu Ousmane Sonko sax nokk nu ko wara nokké nokku non ko da ko waron nok ba tak ko gra xam nga xex ak ku yor grambu bu ak yombu grambu su do yor ñetti abdu bob bi ngay bok rek fexel bu summi ben mbum mi rek tey ko nonu nak ko du gis kawote ko bam wacc grambu may yow caay xex grambu ku yor grambu ak yombu fexel ba yow xex bi buldor yow fexel bu summi ben mbum mi rek fexel bu summi ko boko xasse bu summi rek tej ko tejal bob bi non lañuy xexé ak ko yor grand bobu bo xexé rek ni ngay def ba tej ko bo xasse ba tej ni du gis doñu gis fofu nak nga commencé diko rokos bam ne ngabab daanu seddu guy nga joggi ko dem sa yoon non lañuy xexé ko yor grand bobu ma ngi son costume di xexé ko yor grand ñetti abdou ma xati ben abdou bi sax teyé ko bokko ko bam deugar bam deugar nak tej ko ci bob bi nga xamni ci bir lay ne du meuna nokki deja Dakar da tang
nga tej nit ki ci bir gram bubum bokk ko bu deugur lool rek da koy ray parce que du am fu mu noké day melni xar bu xar bu rek fa lay nek di koku garu sax door lool rek tey ko ni rek tey nak bu bëggé summi nga nak du ko summi bo re ci nak diko ci rokos nak diko rokosalé mo suma son ko nokko ko quoi non lo ndef suma son ko lo lo ndef bokk ko ci grand bubi tej ko ci mu nek ci bir du mëna nokki tang jeur mu bolé ci nak diko ko rokos rokos ko mu sét du goy bam waccu mu joggi ko dem mu def lolu na affaire na ngay xexé sank ma ngay gis dimbori sow di wax na ay jasi man yalla bu len ma yobbu assemblée nationale ma ngi xol gis saway muy waxal mané sey bay sama xol bi di shine non ma ngi xol arme buma jégué quoi ma ngi nan waji mais du gel man bu don man la gis nga fofu nonu waji nek falay babbe ko di fecc ci ko fo parce que ay nañ genn worut parce que bo lañ genné amna ñuy gis amna ñu assemblée nationale bi yépp ngi fess fofu nañ genn lo xaar genn fa ngay babbe ko ci ginnaw di babbe ko di taw di ñew fekk ko fofu fa ngay kay fekk ci hémicycle ba radja ko fofu pour nga ni duñ égguñu ci genn fi la lay noxéw comme da ngay menacer ci kanamu président assemblée nationale di mo menacer nan ay jasi fi la lay noxé ba mu leer nañ légui nak ci duñ xaar sax genn fi la lay noxé nak légui pour mi clair xam nga député yépp tok rek way nga babbe ko feulé di taw di accélérer di ñew ci mom di taw brut bloquenté ku té keudal daw accélérer di ñëw ci mom boko fa féké ci lañu xamni boy yexi lañu xam baxam géré la wala di géré bu taxawé ñu xamni géré la mbart lay def daw and becc forcé ñaari bouteel nak c'est ñaari bouteel evian rek ka fa né nga forcé ñaari bouteel evian bu naré daw nga xandal ko bénn bi xandal même ku daké sat point même man mënu mo comprendre nit nek fo di la menacer ci kanam président assemblée nationale nga defo ci taxaw di ko yoro micro di bu ko ton do bu da man la fa la lay fekk barke sayyidina mohammed fa nga taxaw nonu di ala kulli al gi dina may lo xamni dina tang ba nga xamni duma mëna tok ngay wax lolou ngay wax quoi ay buñu genné ay jasi duma la woné tay dim fi genné jasi bi tay fi lay babbe ko en di accélérer daw bu fekk la fofu nonu nga taxaw man légui luñu dem di genn di ko légui dooral jasi fi man nokko la ba nga taxaw won la ni yow yoro jasi tapet nga non vraiment falu len ñi ngeen wara fal quoi billahi falu len ñi ngeen wara fal ñi ngeen wara fal non faru len quoi billahi c'est triste nak dafa metti affaire bi damay xol yeen affaire mané cha lan motax nek mo fi quoi oh lan motax yalla teguma ci place bi quoi tout c'est manga tout c'est nga plané quoi waji bu muy menacer ay jasi nañu genn xam nga ma fa nga waron babbe ko fa nga nek daw di ñew sa wax jëjju nonu amul wax babbe ko daw accélération bo xamni ku taw daanu ku la lal daanu babbe ko ba naw fekk ko fofu non naw rek karate do ñew diko ko dëng fu mu taxaw nonu hémicycle bi ngay kedd bois bo ngay kedd ci kawam kedd da ngay ñew rek karate ko kedd bois bi ci kawam fekk ko fofu day daanu fekk ko fofu rek rajaxé ci kanam assemblée ne ko bu waxé nga ne ko bu dafa menacer dafa wax ne fa yor jasi néna mom ay jasam la yor devant toi ma ko nok devant toi parce que ay jasam la yor man ma yor samay coup nena ñu genn duñu genn fi la koy noxé sa kanam bu ëllëgé dootul waxati devant président assemblée nationale di menacer nan amna ay jaasé ay nangam ak nangam c'est n'importe quoi gaay dañuy yeb quoi dañuy yeb cheer lepp ci ñak bëgg ce choix ñepp ci ñak am problème choix mo ñu yobé li quoi wala fa tagu ñu ngeen fa waron tek oh barki sayidina mohammed buma fekkon fofu mo don député dimbori saw momu di wax lolou buma ko namé baye bamou genn yalna fanané yomal xiyam buma ko naré baye mu genné nonu ci menasam yoy ay jasek ay nangam ak nang di bandul fofu la la kay woné dang may ray mbam ray la ci triste nak man ma gis fele lu tuddu tierna alsan sal do ay connerem mom koku mom mo gëna aigri ñep mom man heureusement sax xamna ni bari vrai faute bo ngi non te amul na ben jamono fi don na def tout hein pour tu moy bu mi bind livre bi fi may gis nga nak wax na len ko demb te na len ko waxat tay lolou mom may yalla la ci am bepp fek man fek du yag ak man bo ñewé ci man da ngay daw xawma lu nekk ci man nak
waye man duma and ak fake lepp lu faux lu may djégé ci day daw té du xam lu ko yobbu cerno alsan sall am na fi jamono jo xam bu muy ben livre bi il a tout fait pour gis ma yousou kan ñew na ci man dimako wax cerno alsan daf la bëgg gis day wajal ben livre bu bëgg ngeen waxtaan après daf ci bëgg ngeen daf ci ay live mais yalla ji suñu borom subhanahu wa ta'ala melni kumay té ba légui gisuma cerno alsan sall wax nañ nak facebook asafurla whatsapp mu envoyé may ojo ma envoyé ojo ba légui téguma ko beut melni yalla mo na ma bu mu bul dem dé ki vrai faux la vrai fait nga ni gisuma ko toguma ak mom waxuma ak mom té live bob musul am man koy santé suñu borom subhanahu wa ta'ala ndax lool bu amone tay ji ma am luma ci wax wala kuma xawmako ma wax go xamni tay ji gatcha la ci am waaw taxaw nan ay tousain gor nga wala jigen nga fala lay woné ni gor la c'est que tay mom tousain mom sa way c'est que non modo Ousmane Sonko lum def c'est bien c'est à dire dañuy nax sénégalais quoi ay assemblée nationale la ay non nga gis ko lay taxaw di la saga ay nday legui c'est que hypocrisie sénégalais la yene nit di calculer ba mujjé don ay hypocrite mi ngi mel ben maître Elhadj Diouf bu tok di wax yow waxu rewandé hein ya tata hein après nga non man duma la saga non nak moma saga ma dag ci télé bi lay tok sa quoi yow nga nan ay nga nan man dafa tend dina nek di calculer ben pa bu na ay ki na xalé bi dafa rew mag bu rew xalé bu rew koy fajj mag bu rew xalé bu rew koy fajj barke alkhura buma newon ci tele jakaro Elhadj Diouf na ay da ngay tux bon manako yow ku nangam tan sanday nga yow domeram deug ak yow la yow Elhadj Diouf yow domeram nga ci bir tele bi han nga domeram nga la wax yow sa nday dañ ko biral man ma la ko wax yow ci bir tele bi barke alkhura ay duma calculer ay pa bi dana ay boy bi dafa rew aron gi wo fok bu fekke pa bi dafa rew boy bi day rew han pa bi munu rew boy bi yaro han lolou fum am man yow duma ko tiaxane de hypocrisie sénégalais yoy man calculerouma len ay lan la ñu wara wax ay ma lay sag nga non duma la sag man duma la sag may takar sama am nga nan ma duma la sag may tax sa wa yow fu xaso la jaar ak yow ci bir télé bi nak parce que télé bek fenen la yam comme yow am nga fi du taxaw ci télé di mo manquer respect dina takar sama am ci kanamu télé bi après ñu xol lu ñu def bu ëllëgé bu fo déggé sama tour ci plateau do fa taxawati c'est que gaay lu ñuy calculer dafa bari quoi sénégalais yi da nga len di calculer ba mujjé don hypocrite da nga len di calculer ba mujjé don hypocrite quoi ay non dañ lay juger alors que fuck sen jugement kuma saga ma way ma jaar fu xasaw ci kanamu télé bi la la sa papa di sétan sa na sa mam sax sétan waxuma sa papa na sa mam ku jur sa baye sax di sétan alors que fuck buma pa bi saga ma nokk ko fofu non ci sen kanam duma ko sax saga dama koy nokk ci sen kanam nokk bo mene yow nang man la arrêtal boko fi waxate mo nokhla juk taxaw boko waxate mo nokhla nga nan an an boko fi boy waxat ma lay nokh fofu ci bir télé bi pour muy clair duma sax saga dama lay saga nokhla ci kanamu télé bi nak pour muy clair pour muy clair fum don gëna nexé rek mom moy bum saga kilifa da waron juk nak boko tolenté mo nokhla ya no kilifa no boko tolenté mo nokh mune rek nga mbéj ndayam teul fofu pour muy clair légi lol lèr na ñu xamni ki tiaxanul quoi mom ay débat la mais bo génné ci débat bi di dof dof mo nokk la quoi pour muy clair fa lay mbéj sa nday ba nga kepp bu ëllëgé buñ ma woté do fa taxawati fo déggé mola ma du mor gën rek fo déggé mola ma du mor gën mom da gaaw ci mbéjaaté ko nokkaté dé dalay day mbéj sa nday dé mom amul ay débat la ay télé la ay way yow comme manqué ma des respect nga ma wara xola non du man duma la saga wa may saga sa mam nokale la mais sénégal lu fa nek dafa yomb quoi dafa yomb da ngay gis ab mag mu ñew tok di la jay insolence mais insolence ko koy def du mag ci âge la mais koku du magum xel koku magum jëm la mag bu taxawé insolent mais koku xalé bi sa way amutul calcul cëru mag dafa am cëru mag du âge mag cër la mag ay acte la nga cërelé ko day def ay acte nga cërelé ko ko deful ay acte mag
mu def ay acte xar nga won ko ni xar dañ koy tak boom mu def acte mbam nga won ko ni mbam dañ koy ndulli mu def ay acte fas nga won ko ni fas dañ koy ciaw c'est tout mu def acte mak nga wax ko waxu mak mak du ay âge mais lepp rek da ngay top di calculer non buma waxé ni dañ nan non ki mag la ki non mo gëna hypocrite mag bi di wax lu ko neex ñene mut xalé bi tontu koy xalé bi dafa rew ñom dañoo hypocrite jugement au sénégal amul ndirign c'est des hypocrites amul ndirign duñ la juger ba nga yok duñ la juger ba nga wañéku yalla mo la gëna jégé sa buumu xol seen jugement amul solo xéñul saful tous bul ko calculer lidentiko bu mat bu ëllëgë fu la waji déggé dina xam ba xam kan la fay fekk c'est tout lo def Youssou Ndour sax way na len ko Sénégal lo def ñu jugé la mais lan mo tax ngay calculer sen jugement goor gi néna aduna kenn xamuko loolu benen légende la xalé bi yek ci mbam bi pa bi di dox di wo man mbam bi ñu né xalé bi mo ñak yeurmandé pa bi yek ci mbam bi xalé bi di wo man mbam bi ñu né pa bi mo ñak yeurmandé naaj bu tang bi mu nek ci kaw mbam bi xale bi di dox xale bi yekki mbam bi pa bi wacc ñu ne xale bi mo rew mo ñak mo rew mo xamdi pa bi naaj bu tang bi pa bi di dox nangam ñom ñaar ñi yekki mbam bi ñu ne non ñi ñoo ñak yeurmandé xolam mbam bi ñom ñaar ñep yekki ak naaj bu tang bi donc lolu moy jugement au sénégalais kenn mënul satisfaire sénégalais bul yewudi wut satisfaction au sénégalais man musuma wut satisfaction au sénégalais je m'en fous éperdument ci sen jugement man damay def limay def man ma len di forcer lima bëgg ñom ñu gëm ko man ma len di forcer lima doon man ñom mënu ñuma forcer man amul ben sénégalais buy dox ci kaw su bu mëna forcer limay def lay bi may def ni sama papa ak sama yaaye kenn bëggu ba am koy def par force dama koy def par force dama koy def saay bu ko yëgé nak buma waxé lima wara wax ñi ne ndéré ñi ne waw par force dama koy waxat parce que man damay défier sénégalais damay xolal amul len lu ngeen mo meuna wax luma meuna saf luma neex lay def man mu len ci fop parce que l'hypocrisie du sénégalais bo bëggé nek nan dang koy calculer mais dang koy tardé mon frère dang koy tardé kenn xamul luma bëgg légende bobu Youssou Ndour way mais lolu mo am sénégal kumo saga ma defante ak yow waxuma la sax député ma nek sax député ak maire sax ma nokula fu nek na amna sénégalais yi tonna non sonko mi boko joxe rew mi tam mu ne fa di xex tam mu wor ke ni sonko du xex kat waji taxaw yow bu don yow la sax nga xex taxaw di saga sanday yow ku rew nga sa nangam tanday sonko nokko abre ne sonko dem ki mom jaru jox rew boko joxe rew tay xex xola hypocrite bu mu don té bu doon mom la tay koku diko saga ay nday day xex billahi wallahi mais hypocrite bu ñu doon non ñi du xex ñi day mëna contrôler bopam xolo waxu hypocrite yoy day mëna contrôler bopam nit day tension da kay contrôler mais luñ wax nga xex ki mom nitu fitna la ki mo kolé la étiquette ay hypocrite ay hypocrite té ay nitu Macky Sall ñoy commencer lol dé ñi du Macky Sall ñoy commencer lol xol len ki ngeen bëgga fal té mi ngi ni di xex wa légui koku di xex kuko saga nday nak mom té nga fal ko mom député la di kiko saga nday ñew ci nopi diko saga nday top ko diko agresser mom noxoko koku mom deful dara comme xamulen yeen ku togn ku fay ngeen xam ñi bëgg ji apprendre yi ñew nak le nga gis leen ñi jugé sonko ki de mom rebelle la ki mom baxul ki mom kuko togn day xex ki mom jarul fal ki mom ay hypocrite lañ képp kuy misew wala kuy bàyyi xel jugement au sénégalais da ngay tardé amul ku avancé ci réew ci top jugement sénégalais man gisaguma ci réew mi xol leen ku ci gën a déglu sénégalais gën a suivre sénégalais gën a bàyyi xel sénégalais ci ay actam moo gën a tardé képp koo gis mu tardé ma ngay mu naree jëf mi ngi xool est ce que sénégalais dina contaan mbaa du contaan nan la may jugé koo gis mu tardé ci koñ bi ci ay jugement sénégalais la wekk dundam ci ay calcul lan la nar a wax lan la ma nar a jàppee lan la ma adon gi wa foog man moom sama dund dafa easy li ma fiil rek laay def
lu mu fil rek lay def parce que dama nangul dama bëgg sama liberté man nit mënu ko jënd quoi duma nangul nit di accaparer sama dund lepp nak moy encore une fois ñun nan lañ mëna def ba di choisir les hommes qu'il faut à la place qu'il faut les hommes qu'il faut à la place qu'il faut lolu nan lañ mëna def ba aduna di dox ñu bañati fal ñu melni ay dimbori saw di fal ay genre bougazeli di fal ay genre mustapha niass di fal ay genre abdou mbaw ci suñuy liste ba ñu tok tay di don ay député ba ñi fal tay ciselo borom daggal ya borom saganda yu gëna tang ci monde bi ciselo xol leen ñi ngeen fal rek ku dakk saga ci monde bi ciselo député ngeen ko def mu don sax député CDAO ku dakk fen ci monde bi abdou mbaw député ngeen ko def mo dakk dul ci ku yalla bind abdou mbaw ko dakk dul da fa dul man mo mujjé tok ak mom dulum don dul ba légui mi rajeuner sama nopi billahi assemblée nationale birom ba légui dama asphyxié mu ba légui tontoumako beureut dafa tok ma tok rek muy fen di fen abdou mbaw di fen cha ta ta xam nga ki non koko mako yar non université buñ nekké igitel mako yarawone non man def na li wax na ma aduna yépp man buma jogé après école bi après def na école li def na li jang na journalisme def dafa fen ba ma lay waji xolal ok ma nga ñew juk dem quoi ba légui wax waxu ñu lu ñu waron wax c'est incroyable kuy wër ku yalla bind ku mëna dul rek jappal abdou mbaw da fa dul ba touti da fa dul ba nan ko kiriku aduna mi da ko fen abdou mbaw lum la wax lu dul abdou mbaw la tuddu dul kan ak ko mëna fen musuma gis nit bu mëna fené ni ani abdou mbaw té pourtant moy vice président mo dako dul ku yalla bind ci kaw suuf abdou mbaw té pourtant vice président assemblée nationale la pa bande bi moy président assemblée nationale mustapha niass ngeen jëlat sen ku dakk fen ci monde bi moy sen vice président assemblée nationale ku dakk dul ngeen jël bougazeli def ko député mom muy phobie moy defar biye jox Macky Sall dimbori saw moy indi jasi abdou mbow dul hein pa c'est triste ndaysan chay way man xawma ba assemblée nationale kan lefa gor yi di tok quoi gor yi fo xol gis gor gis bankat billahi man lol la xam kan lañuy dundu xamna man duma ko fek nga xol gauche gis waji meuna bañ xol droite gis waji meuna fifu xol fo tourner gis ay kanam yu taw nga xamni ñi ñu am fulu lañ buñuy voter loi ñu ñew taxaw gar sen bakkan kan ko koy gis kan mais da ngay tourner gis abdou mbaw bu mënul dul tok nga tourner gis timbori gis tourner gis bougazeli tourner gis ay niñu xoma ay minu xoma ay minu lan président majorité xaw ay minu lan ñing xaw mais ñun ñek ku len fal ay xoma armélu ñing xoma xoma armélu ñing lu dudu xoma armelu ñing tu gis fele kiriku abdou mbaw tourner gis a gauche bougazeli tourner gis fe dimbori assemblée tomeram deug ngeen ñu tégal quoi assemblée domeram deug assemblée moy ndaje wu domeram ngeen bëgguñu voter fa ay loi wu gor ndaje wu domeram ngeen ne votel len ñu ay dajal ay domeram len votel len ñu ay mbiru ngoré yu am dignité bu lañu fonto way waxon na len ko te mom la len di terminer muno dajale sab soble dajale sab laaj dajale sab simbara dajale sab
jox faatu wala jox ami ne ko togal ma ciep mu togg ba ci deug ba nga taxaw ne ko non yakal ma sos la ba nga yakal ma bu lañu fonto quoi almeru ñing man bëgguma sax ay miru ñing xowa da mir xowa armel la armelu ñing ku dé mo la ray ay almeru ñing ngeen fal ay almeru ñing ay bougadeli bougadeli sax la wax bougadeli ay bougadeli fal ay comment dirais-je fal ay dimbori saw fal da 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 yeureum na len nak yeen non yeen ku len jur yeureum len quoi oh wow loobu jall na ni man mo dama to man de mom sincèrement bettuma nak man mom live bi ma def sax mom moy wax ak Macky Sall mu libérer doomu jaamur ñu dem fanane sen keur lool kessa la amone pour wax newumone sax ñewumone sax pour wax ak yeen très sincèrement ngeen bal ma quoi vraiment jogumone pour wax ak yeen yeen dal nek len ci rek yeen de len fal ku len neex rek de len fan waate rek deeng nga de len fan legi beusu bammel ngeen di xaar ok inshallah beusu bammel di nga tal lenen almeru ñing do ko dul sax gis waaw mom compte yow di nga tal sa compte ba do tal ay comptam li fi lañ ko wara régler ngeen beusu bammel ngeen di xaar d'accord xaar len beusu bammel xaar len beusu bammel man bu yow beusu bammel worul la sax yow da nga rëcc yow sa bo sax worul ngay calculer benen niñ ko régler fi yow beusu bammel de yalla di nga tal sa bop ba do xam sax fan la Macky Sall nek yow sa bop sax worul la lo xamne yow worul la sax ne yow sa bop rëcc nga ko ngay calculer kenen ki mais yeen tam yeen est ce que comprendre ngeen mais yow mal xiyam sa way da nga dul tal sax Youssou Ndouro doko tal do tal Macky Sall do tal Moustapha Niass de len dul sa bop ngay tal do sax xam fuñ ne do len sax seen ku ne di nga tal sa bop buñ la tegal jooni ni do len gis kon kay buñ dem fo xamni worul sax ni yow di nga fa recc nañ ko régler fi lañ koy régler nañ bayyi lolu man musuma gis toba bi nga tegg len sañ ñu naan ay yomal xiyam man xaaru suma sam veri yeen ko len yapp amul ben problème bu nasaraani nan ba bisu bammel mi lolu waxu tapet la wala waxu lan la ma len poser question bobu non ay yalla baxna ay yomal xiyam mais yeen mus nga gis toba bi ñu tegg len ab sañ nasaraani ñu naan yomal xiyam ñi xaar yomal xiyam mus ngeen gis toba buy régler ay problème am ci yomal xiyam buy xaar yomal xiyam mus ngeen ko gis am mus ngeen ko gis lo len tek ñu lijeenti ko tay genn tay muy Espagne muy France muy dañuy genn rag ak yow ba naw lijeenti ko tay peuple ben lañuy tek ay choono di len tek safara jahanam ñuy xaar yowmal xiyam moy Senegal da nga len di sotti safara ñu ne yowmal xiyam bu yowmal xiyam nak mom kay nañ muñ rek yowmal xiyam kay yowmal xiyam yow yowmal xiyam di nga taw leneen lu mom ta bo sax worugu la légi lañ koy lijeenti légi tubaab bi loko tek mu lijeenti ko légi tubaab bi du musa yobbu problème yowmal xiyam amul problème bu nasaraan bi di yot bu ko yalla di tek wala bu mu teggo wala bu ko nguur di tek wala bu ko njitam di tek mu ko yobbu yowmal xiyam yeen dossier bu len nguur tek ngeen yobbu ko yowmal xiyam yowmal xiyam mom yalla dina bari dossier de lu ko sénégalais yam ci dossier bo len rendi ñi len yowmal xiyam nga toroxal len ñi ne yowmal xiyam nga waccel len jahanama ñi ne yowmal xiyam nga voter ay loi yu len def ay criminel ñi ne yowmal xiyam nga diñ len terrorisme ñi ne yowmal xiyam man dama ragal yowmal xiyam mom dossier yalla yi dossier yeup sénégalais lay doon xana yalla mom sénégalais rek la bind dossier yi ngeen ko yande yow ma ragal ni yow ma xam jour bi yeb 90 lu ko commencer 6h du matin ba 11h 23h xana mom ci sen dossier rek lay ne parce que li ngeen ko yande ci dossier mom xana après 11h ba minuit lay dogu lijeenti ñeneen ñi mom yeen sen problème yi ngeen ko nara yeen manam 5h du matin fajar ba 23h xana yalla mom ci sen dossier rek lay ne ab la wa tek la len ngeen ne yowmal xiyam
Abdou Diouf tek na len ngeen de yowal xiyam seigneur tek te len ngeen de yowal xiyam Macky Sall lañ leen di tek ngeen de yowal xiyam ni lol yepp ko yalla nara dajale di len ko lijeentil yowal xiyam dama ragal ni dina fa guddere besu penc narna yag ndax yeen ndax ñene ñi ñom seen problème dañ ko lijeentil fi ñom mom xaaruñu yowal xiyam te xaaruñu yalla yit pour mu defaral len seen dekk yeen seen dekk baaxut yalla ngeen di xaar pour mu tabax ko seen njit bon ngen di xaar yalla pour mu defar ko sen nit di len toroxal ngen di xaar yowal xiyam pour mu yalla lijeentil len ko mais vous avez des problèmes xaarama ñu may len fi yeb vous avez des sérieux problèmes très sérieux problème hein lu len dal yombul de ba amna ñu may gis na ñi laaj nan ba mola gañ ñu gën nañ la gis yo fo nekkon ma ngon ci jamm ak salam gu mat sekk dara daluma bañ sax mettiwuma ma ngi ci jamm ak salam alhamdullilah beut mettiwuma bañ mettiwuma dara jamm bu yalla di may bu gëna high level ci la nekkon jamm ju gëna high level ci la nekkon ma ngi dox di lek di nan di liggey di solo di jek di dem fuma neex di dund jamm ji yalla di may bu gëna high level ci la nekkon man ma tok di len setan pour ñu may laaj mola fo neewon dama ne mola mi ngi won ci jamm di lek yu neex di diiw ay diiw yu rafet di lek ba sour ba bir bi ne keng di nan ba mandi di dox ay soxlam di nan airu yalla bi di japp di julli di jaamu yalla di door wirde di bekk di contente suñu borom diko sante diko geureum di dund ci ay subhanallah di dund ci astaghfirullah di dund ci ay la ilaha illallah di dund ci ay allah akbar alhamdulillah subhanallah alhamdulillah allah akbar la ilaha illallah ci la nekkon subhanallah ci yow mi xamul ci luma ne nga yaakaare ma ci ma nga ci ñaawte wala man ma nga ci safan ma nga lay wax subhanallah mo mi ngi newon ci ay subhanallah ci muslu ci sab gemign ci sab yene gu bon ma ngi won ci subhanallah di dak sab ñaawteef ak sab yene gu bon di dund ci alhamdullilah di sante yalla ci limma def ma don ko di ko geureum fuma tollu allah akbar di sante yalla ci tollu wayam ci magayam ba la ilaha illallah yalla bur bi kenn la mom dong la mom kun fa yakun kenn du mom ci lol la nekkon mola mi ngi won ci jamm gu mat seuk ba rombu la salam gu mat seuk ba rombu la ci paix ci liberté ci démocratie mola mi ngi ci high level ci tiant high level la newon mom mo tok di la xol yow mi nek ci torox tangé nek ci naaj bu tang bi nek ci duma wu Macky Sall ci loxo Macky Sall mu lay duma suba ngon nek ci car rapide mbeukante yow mi nek ci calendrier poussal ma tok wala ma tek sama cap tat bi yow mi nek ci karang tele bu yaq bi yow mi nek ci fitna yow mi la tok di setan man mi nek sama jam ak liberté gu neex ak salam gu neex yow mi nek ci tangor gu ba ñak to xap paral yow mi la tok di setan mo waxtu yu ma deggul yow mi lay xol ab sa tangor ga nga ne sa ñak ga nga ne sa choono ya nga ne sa ñuul ga nga ne sa lendeum ga nga ne sa xassaway ga nga ne ci dekk ba nga ne de lay wax de sa xassaway ga nga ne sa pend ba nga ne sa poussière ba nga ne lepp man ma tok di la sétane yow man ci jamm salam ji ma ne man ci air bu neex ba ma ne man ci teli yi ñi deur ba mu ne ba ma ne man ci trottoir yi ñi deur ba ma ne man ci auto yu toy yi taw ba ma ne man ci avion yi naaw yi ba ma ne ma tok di sétane yow mi ci sarétu mbam ba nga ne ci pend ak poussière yi ba nga ne ci xassawayu kalando ye car rapide ya nga ne di poussal ma tok di la sétane yow pour nga jël sa destin en main fofu la nekko deung fofu la nekkon sa mbeubes ga nga ne man ma tok man ci sama salam di la xol kassal la ba son tok di la xol yow deung nga ma legi fofu la nek te tamit bum la bet suba damay togat fofu ma ngi fi de ma la gëna nek ci jamm ak salam yow ka ya ne ci fitna legi man sa fitna be ma jaaxal fitna ga nga ne te nango ci joge moma jaaxal
motax ma tok def ni croiser le bras de la sétane té dama ci déllu wat dé fu né ni dama génn demb dama génn barki dem dama génn parce que dafa am luñu wara wax waxnako voté nañ loi ba amna lu wara am amna sama nit yeen japp la bëggu ñu bayi leen buñ leen bayé damay togaat croiser le bras de la xol dé mola jappal ni bama gisul tamit jappal ni mang ci jam ak salam de mang ci samay subhanallah alhamdulillah allah akbar la ilaha illallah ci lol la ne ak jam ak salam ak tali yu yaatu ak ay xolal fu amul souf mang fi fo xamni souf amufa lepp dañ ko deur tali yi ngand lumière yi leer auto yi di naw toy xep waw mang fofu nonu high level air bu neex jam ak salam mucc ak xewal lepp liguey gu bari bañu wër ñu jëli sax ay nit di leen indi leen tox liguey ci lumière bu leer fa la né bo mu dégatul jappal ni maangi fofu yow la wara laaj yow fa nga né yow ya nga may laaj fa ma né deet man maangi jax yow mi la wara laaj fa nga né té man maangi tok croiser le bras di xol yow fa nga né yow mi nekk ci poussière ba ci lëndëm ba ci xassaw ba ci car rapide ya ci kalando ya ci ndaga ndjay ya di rangi rangi suwa ngon goudé ak beccé ana wa pass fuk dërëm fuk ak djuroom nga xex ci djuroom djuroomi dërëm ndax apprenti bi 100 francs nga ko jox mu jox la djuroomi dërëm nga ne ko jox ma djuroomi dërëm fuk dërëm nga ma waro wécc ngeen dorante kour fagn man ma tok di la sétane yow ci amul car rapide ci amul ndaga ndjay ci amul tata ci amul ay num tredi amul kalando fi amul poussière amul souf fi amul fuñu ay net force fi amul ay sann xarbu de goudi diri xarbu de sann ci biti fi amul net force tok bo goudi net sa ay say ginaaw ko tour ci kon ba xalé yi di patch patch la di fo football hmm ma sama jam ak salam lo rek la la bo yegal legui nak damay croiser wat sama bras ha dama ngi delu de croiser wat sama bras inshallah dina fassiyene wat croiser wat sama bras di la setan wa mo ko senegal lepp ak corruption ba mom mi ngi ci corruption ba mune wa kan mo la poser question bi dafa daw live non poser wul question fi damay gis souvent buma live ñu am ñu commandé wa mo live fo nekkon temps loolu la doon tontu quoi ci luma nekkon dama ko gis ben yon ñaar yon ñet yon ma leen doon tontu legi xamna nak legi war nañ xam fuma nekkon ma ngi ton ci ma ngi won aljana croiser sama bras di leen sétan yeen ñi ne safara ngeen nekk de ma ngi aljana di leen sétan yeen ñi ne safara dama yag ñew jëge aljana ñew safara di leen nemmeku di leen kasal nan yalla gënal ñi fi way yalla jappal leen gënal leen fi way mérité wuñ li dem fa gëj fa taxul ma dugg safara de dedet ma ngi aljana ba légui dama gis ni dama leen di kasar rek mais yeen ñi ne ci safara ba do leen yew sax na yalla way do ñu gënn fi nak do lo muy mujjé yem parabole la nak chaque jour ma yew joge aljana ñew safara na yalla do dimbali ñi nga gënne leen ci yalla yalla ñi defu ñu li de yalla ñi mérité wuñ li de yalla do leen dimbalé bu yalla jappalé leen nga may leen nak tuuti jamm sax wala tuuti aljana sa yi ñëw ne yalla te ñe nek ci safara ba di yuxu ba légui ne woon yalla do ñu gënne musu ñoo ñaan yalla yalla na la ñi ngay ñaan pourtant ñi ngay ñaanal mom musu ñu yew ñaanal ñaan seen ñaan pour ñom ñi gënne yow ya len yene yi me ñom duñ ko ñaanal ñaanal luñ ko seen bop ah mané ah comme mom néna ñi ñaanal luñ ko seen bop baay ma dem tok kër ga ma ngi aljana tok ma sama jamm de ma ngi aljana ji ma len nam rek dina ñew waxal len yuxul len limay wax kay parabole la limay wax mom xam xam la parabole la sama yu waxtaan nak laaj na tuuti xel amna ñuy comprendre mais ku comprendreul nak dafa da ngay yok say norun pour mëna comprendre hmm waaw dafa yomb quoi
Si je suis à l'aise, je suis en train de faire des choses. Les gens sont en train de faire des choses. Ils sont en train de faire des choses. Ils sont en train de faire des choses. Les Sénégalais sont en train de faire des choses. Ils sont en train de faire des choses. Ils sont en train de faire des choses. Mais c'est ça. Je vais vous dire que c'est ça. Les Sénégalais ont en train de faire des choses. Ils sont en train de amna ko djul djel touru jambour souli djiko pour mu di amna ko djel touru jambour yak ko pour mu dof mais lolou du sa wara lan la deuk bo xamni sa yi yewo ñepp ngi corromp ñepp ñi corromp ñi di corromp ñi di corrompate ñi ñu len di corromp lolou la aljana mais sa way nañ ko wax quoi nañ waxante je parle en parabole mais dafa laaj xel. Je ne sais pas corruption. Dès que vous avez corruption, dès que vous avez ça, vous avez une corruption. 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 Vous mais fi ben toubab djogou fi di yak der toubab ben toubab djogou fi di wori serigne pour soul ay xerum ci ay armel pour nit ki dof mais suñu armel yi buñ ko soulé luñ fa soul ci ay nit pour ñu dof mo upp luñ fa soul ci nit sénégal armel yi luñ fa soul ci ay xonjom pour ray nit wala dof lo nit mo upp luñ fa soul ci nit mais sa way lolou du safar lolou du safar. Je ne veux pas qu'on parle de grec quoi. C'est ça. Mais c'est ça, c'est Adjana. Ce que tu as aujourd'hui, c'est Adjana. Le projet de loi qui a été voté aujourd'hui par force, qui est l'Assemblée nationale, tu entends les députés qui sont en train de faire des choses. C'est ça, c'est ça. Si je me disais que je suis un homme, c'est ça. Président bi voté loi bo xamni kep ko jog di marché wala ngay xex mu diine terroriste lolou du safara nga genn ci mbedd mi mu tang 45 degré dans l'ombre car rapide rombe le pp wo congo lepp di ay wegn fo lal totamos lolou du safara nga dox ba tass kalando auto bo xamni gaay bi pour mu tal ko day dajale ñaari fi wagan wacc len pouce moi lolou du safar mais vous rêvez de vous lolou du safar pour mu tal kalando bi il faut mu dajale ñaari fil nga tok diko gis muy dajale fil meuna auto bi na wa pouce len moi gan do le mu pouce han ngay bu tang ngeen di pouce waja bu pousser def ni auto bi ni geng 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 ni taxaw ngeen pouce auto bi dawat wa sa way lan la ni way nga pouce ba ñakato xep auto bi mëna daw reul nga gis accident fuk de lolou du safar way hein wa sa way nak est ce que yeen xam ngeen luy safara mais lolou safara jahanama la jahanama la chaque jour a président di len jay fitna hein mais sa yo xamou luy safara. Moi, je suis en train de me faire des lives. Respect à eux. C'est une wartan. Peut-être que vous avez une réflexion. Moi, je suis en train de me faire. Je suis un philosophe qui vous parle. Je suis en train de me faire utiliser ces neurones. Moi, je suis en train de me faire des lives. Je suis en train de me faire des lives. Je suis en train de me faire des lives. Je suis en train de me faire des lives. Je suis en train de me faire des lives. Je suis en train de me faire des lives. Parce que lepp lumay wax dafa am fuma ko tek te lepp lumay wax ci ay xam xam la ko tek ci ay niveau bo mo wacce mo tadjal la lo xamni da ngay dem par force duma deba ak doomu adama luma wax fo mo fo tibé fo batéré mo coupe de ko mané des fois ma live gis ay nit buñ paré live bi ñu poser ma question bobu mané oh bu may toj bu ma gisone sen question dina len tadjal lo xamni ño ken du ñew ci man démé nonu ak lo mëna question bo poser mëna la tontu
vous posez, si je ne me débattre, peut-être que ce niveau, il faut calculer, dembo. Je suis en Tibir. Je suis en train de me faire un peu parce que je suis en train de me faire un peu de temps. Je suis en train de me faire un peu de temps. Je suis en train de me faire un peu de temps. Pour vous dire que si vous avez des choses, vous avez utilisé ces neurones. Vous avez des choses qui sont utilisées. Vous avez des philosophies, vous avez des choses, vous avez des poésies. Je comprends. Les nervis sont venus agresser, ils sont venus. Di agressé wa deuk ba ñen ñi jël vidéo sen portable té ko caméra am ñaar ñuma bind na ma mais vidéo yi no def ba gis ko keneen ki ne buñ vidéo wul woon do ko gis ma tontu ko ne vidéo yi baxna way amna liko gën vidéo yi du solution amna solution bu gëna gaaw vidéo yi. Solution, règle n'y ouvre. Nak vidéo y pour solution là. Les gens n'y ouvre solution pour que n'ka. Vidéo y d'un code pour techo pour gai merci ouachi c'est nakar non c'est pas normal nervi ou rien agresser. Ok, quand solution n'y ouvre. Les gens n'ont la amne solution pour que n'ka. Vidéo y. N'y a agresser moi la morgue nervi n'y ouvre agresser moi la morgue te dévoile un dernier sol t-shirt rouge qu'est-ce voilà d'avoir d'or n'yartou. Nervi n'y agresser moi y a son portable garde co. Y a son portable garde co. Ñu xex ak nerf yi nokul bañuy bëgg dé door leen bañu taw dakk leen wala ñu ray fa nit yeen ko brik ba mu sedd ñu sey lan lan démé ñu né ray nañ nerf yi Kaolack wala ray nañ nerf yi Dakar wala ray nañ nerf yi tal ñuko ray population bi ñoko door ay brik ba mu sedd est ce que di nga déggati wat agression nervi vidéo amul de mais est-ce que di nga dégat nervi ño dem djourbel agressé fa est-ce que di nga ko dégat tontu len ma solution la ñu wër de ñom solution moy vidéo bi pour nit yi jël ko merci wax ci cast OK té lolu taxul solution am légui ñoo ñep denc sen portable vidéo wuñu defuñu dara mais ñew nañ joindre ci combat bi nak dañ doon toroxal ab doomu adama ñom ñepp bolo denc sen portable door nervi bañ taw japp ci kenn yam ko brik ba mu sedd ñu sey le lendemé partout ñu bind ray nañ nervi bi mi tudon tel andal nak Macky Sall dañ ko yenn brik ba mu sedd guuy de bu ñaw est ce que di nga dégat nervi bu agressé waté question la leen di poser ma leen di poser question. Par rapport à ce que vous avez agressé, vous avez fait une vidéo, vous avez fait une casse, mais vous avez nervi agressé. Depuis mars, vous avez nervi agressé. Depuis mars, vous avez fait une vidéo nervi. Vous avez fait une nervi qui est fétale, vous avez fait une nervi qui est courveille, vous avez fait une nervi qui est molle, mais vous avez fait une nervi qui est ratée. Est-ce que vous avez fait une nervi? Vous avez fait une brique, vous avez fait une nervi. Depuis mars, vous avez fait une nervi agressé. Je vais vous poser une question. Vous avez fait une solution. Vous avez fait une solution. Ban mo ci gën la la rek bu gëna gaaw té vidéo yoy dafa am ben danger bu ci am té musna len ko wax moytu len vidéo yoy ngor duma jaar sa tour sa dila may promotion xamna né nak yow mom comme da nga neub sa photo ak sa tour ak yoy xamna dama lay fi jëlé rek ben yoon ñu dem légui. Je vais vous poser une question. Vous avez une bonne solution. Vous vidéo qui continue. Les gars qui disent non, ce n'est pas normal. Nervi. Ou nous avons une nervi. Vous avez une bonne idée. Vous avez une bonne idée. Vous avez une bonne efficace. Vous avez une bonne idée. Une solution. Arrêtez de filmer. Joignez le combat. Créez un combat. Dorez-le. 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 Dorez-le.
door leen bañ taw door leen bañ tollu ci dund ak dé ba ñi ki mi ngi ci dund ak dé ki déna ki légui mineur di jeex lool kessé moy jeexal nervi nervi bëgg na seen bakkan dé bo ci doré nervi bam kenn ki damat ñu damata kenn ki nek hôpital ci dund ak dé dans le coma kenn ki dé ñet kenn ki déna kenn ki dam na kenn ki nek ci coma wallahi billahi bo leen joxone 1 million duñu genn billahi wallahi wa ta'ala ban solution mo gëna gaw donc bu may wax sama lay di waxtan waxuma di waxantu waxuma di am ay inspiration rek di wax ni dede côté bobu rek ngeen déssé xam ci man lu mu wax lu ne day am ay fondement bu day jël temps nak buma la waxalé day jël temps mais luma la wax day am fondement luma la wax mën nako expliquer luma la wax mën nako toj œil pour œil dent pour dent légui nak vidéo yi xama ban danger la am té waxon na len ko ne len moytu len vidéo dama gis ben vidéo ay jigen di filmer tiot mais yu ngeen def def graw té yin bet ma ngeen koy def ñaan tak nañ nerf bi gay lay la la ay nit di dakk ben dugg ci ben kër am ñi vidéo di vidéo ay nit carrément seen kanam yi ñi ne dañuy dakk ben nerf ci biir kër gi té ñi nga wone ñoñu tay ñooñu buñu rayé nerf bi ñoo ñep lañuy japp fuñu rayé nerf bi kër guñu rayé nerf bi ña doon yegg ci kaw escalier yi nan dañuy dakk ñi nerf yi ñi leen di vidéo ñi ngi leen di vidéo à visage ouvert visage découvert ni kanam jaxaran vidéo yi duggal ci internet bi police yi jël tek tak yaay mordom ci ñun la bokk nerf bi la Macky Sall ko yobbu dañ ko ray pikin lañ ko rayé kërtel lañ ko rayé ñu commencé identifier nit yi non lañuy jappé nit yi identifier sa photo indi la xëc xëc tak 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 non lañ jappé ñi ngeen gis yépp kolda bo fa démé bo ñu démé lak gendarmerie ba ñañ japp ñëpp seeni vidéo yi ñoo leen japp lu xass que gendarmerie dañu mujjé dem tek lepp di génn élément par élément dem ci kër yi di leen japp biñona bañu génné fippu le lendemain deux jours après film yi ngeen dugulon fokk ni yene ray gaynde gi nan do biñona boy tangal lañ fa boy nangam vidéo yoy le gendarmerie et police yi tek identifier élément par élément dem ci sen kër yi goudi genn lañ fa jël jobb lañ door lañ bañu bëgg dé tej lañ ci kasso yi mais yene lañ ko tek tay ji buma ñewon bok ci ñi fepp ñu ray nerf bi ngeen woné ma carrément mais moy japp lu ngeen ma di parce que police buñ identifier vidéo bi gis ma buñ ma gisé suba goudi lañu ñew 4h du matin genn ma sama kër yobuma duñ ma yobu tej ma dañ may séquestrer door ma ba may bëgg dé donc ma tej ci kasso yi ya toñ koku vidéo yi danger bu mu am yeen mënu leen ko imaginer danger yoyu mu am te waxon na len ko la moytu len vidéo yi way jeunu koloban yi japp yep ci sen vidéo yi lañ ko jappé police ba bañ ko yané brik ba mu dé da la ko yalla yeurum ñu japp ñepp ci vidéo bi lañ len jappé vidéo bi yep boko génné police yi jël vidéo bi yobu identifier jeunu koloban yi ben par ben ñom sidat ak ñom ñep goudi lañ ñew sen kër yi fokati len jël yobu té pourtant ay vidéo yi ngeen filmé dugul ko ci internet bi diko bako ñu yalla ne ni tej lu kasso moy tu len vidéo yi bu féké nerf yi amna nuñ koy lijeenté bu féké ñun ñoo jéku nerf yi moy tu len vidéo yi ndax ay nerf yi nerf yi Macky Sall lañ do ci ray kenn té ñom duñ dem identifier vidéo yi té buñu identifier vidéo yi dinañ gis ay nit tay buñu gisé ni dina len japp au Sénégal fenn rek lañ mën buñu gisone tay benn photo légui dugg ci benn koñ ne len xamé nga ki lek kuñu jëk dajal mën xamé nako Abdou Diaye la police duñu nga tan dañuy sol yéré police dugg ci koñ bi di la xamé nga ki dedet non yéré lañuy sol comme yow simple don ay civil ñew ci biir koñ bi di fa taxawalu gis ben boy fi wala ben gel bu muna fen mu nek ci koñi xam nga Senegal fen rek lañ mën ñom ak netali ko jëk dajal fen dina la fen
fuñu réé da ngay ñoré won xam nga ki ba xam nga da ko way meng la boy saw boy la son boy ma wër meng fu mu dëkk meng mi ngi fi la nga papam cheikh meng ngay papam yaay fan jaay la fan jaay ko jur cheikh meng ngay bayam xamna wu boy ma wër boy bi ana mu no boy bi légui romb na ma légui dé romb na ma fi dal xamna bo taxawé né dañ ko gis fekko police la wallahi ñu xamni cheikh meng fi la dëkk té wajoju mo dul lepp bayam moy cheikh meng pap meng moy bayam yaay moy fat ndjay rakam mor meng rakam la ndjay meng rak lepp police ba xamna lepp ci ab dur kat bu mu tej rapidement mu yobu enquête ci ben fan police senegal charu sax ñaari fan pour am enquête ben fan rek duggu ci kon ñu dur ko dul yo xamni wax ci bayu yaay ji nuñ ko juré sama boy la ndey ataya leg mu ataya yalla ma leg mu ñow nga gis ko fi ma yondi ko mako yondi wala nangam boy bi dafa bëgg cigarette boy bi nangam tey toxé ambaat lepp lañ cey dul police ba yanu enquête yobu ne mi ngi ni cheikh meng la duñ wax du dugg sax gërem ci mbédé ma la ñu kuma ñëk dajal wax na mako bayam li la tuddu pap meng yaay moy fan jaay amna ñetti frère amna 40 sœurs amna li amna la degg na boy bi tokkatu bor la sax degg na boy bi nangam jox tak ñu guddigi la ngay ñëw fekk cheikh meng muy na la ñu dajji buntu bi genn yobbu fekk ab grand bu mënul dul la dajal wala ben système bu mënul dul bu ne ci koñ bi mo joxe information cheikh meng yépp mo tax sénégal bala ma déñan police yi dañu mën enquête nit yi mënul dul police yi mënuñu enquête nit yi mëna fenn nit yi ñoo mënoo dul du police yi de police yi gat xamuñu amuñu moyen xamuñu gat police senegal xamuñu gat nit yi mënoo dul mo do ñaan ñu ñaan dañu mëna man pla ma dé non police senegal mo mu nga lay waxal la neme di mu enquête yow ya mënoo dul mënuñu enquête ya mënoo dul bo tejon sa gemiñ di mënuñu enquête du rek ngay def mo tax enquête yi yomb c'est triste yalla ñu yalla yërem way mo gaay ñi def non bu su ak jamm